salaamaaleykum mbokk yi janook ñun àjjuma bu nekk ci 20h30 seen émission waxtaan ak askan bi fii la amee ci sunu Label TV ci xolu Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di jiital nuyoo bi ni koy defee saa su nekk ci kilifa aada yi kilifa diine yi autant pour moi kilifa aada yi képp kuy sénégalais nga nekk fii nga nekk ci diaspora bi nuyu nañ ñëpp fàttewuñu kenn di amati mbégte di jàkkaarloog yéen àjjuma bu nekk. tey nag indiwaat nañu waxtaanu sëy ak li ci aju ndax keroog indi nañ ci ay pàcc tey ñu gën a xuus ci waxtaan bi ni ma koy defee rek di ànd ak oustaz Taha Diop sama ñaari chroniqueurs yi La Fatou La Ourey ak suñu gan gi Bëgg Fallou ñu ngi lay dalal bu baax ci plateau bi ma bàyyi la nga nuyante ci ñu téléspectateurs yi. jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki téléspectateur sunu Label TV ñu leen di nuyu bi gën a tedd muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi comme ni nga ko waxee rek xalifa généraux yi nga xamante ni ñoom la yàlla jiital ci réew mi waaye seen nuyoo dama koy jël teg ko ci loxob oustaz ñu tegal ñu ko ci loxob Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir mu joxal ñu ko mboolem xalifa généraux yi ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu kilifa aada yi di nuyu kilifa cosaan yi waaye di nuyu tamit soxna Penda mi nga xamante ni yaa ma dalal ak mbooleem koo xamante ni rek mu ngi ci biir Label TV ak suñu mbokk yu baax yi soxna yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal plateau bi jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi La Fatou. man maay soxna société de Bëgg Fallou maay soxna société. soxna société kon waaw déjà société bi laa doon waxal nii. pour mën a jël seen question yi. pour mën koo teg ci table bi ci lépp lu aaju ci sëy bi kon jeex na tax. kan nuyu naa la di nuyu Bëgg Fallou. oustaz maa ngi lay ziar. La Ourey Ngor tey Ngor la wala fan wala Yoff. Jom kon baax na di nuyu ñi nga xamante ne ñoo tàmm di ñu seetaan chaque vendredi ci émission waxtaan ak askan bi di leen di wax rek à tout à l'heure ñu leen gën a xuus ci sëy parce que boo ko waxee rek ñu dañ ciy kontaan bu baax a baax ndax liñ ci am ci liñ ci war a wax mois de décembre bi nii sànq dégg naa la nga naan fii nga ko def sama xol sa xol ñun ci xol beeg ci bopp bi fépp lañ ko aju. La Ourey. waaw maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàcc waaye di la ziar soxna Penda di ziar La Fatou société ziar Bëgg Fallou ñëwaat ci oustaz di ko ziar moom it di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yàggal taxawaayam mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax askan wi yitte woon nañu lool macha allah. di ziar suñu mbokku téléspectateurs yi bu baax a baax waaw man moom fu ma toll maa ngi léemu rek. macha allah tawakkaltu ala allah la xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim yaa xayu yaa xayum yaa sal jalaali wal ikram yàlla ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamin ma delloo la kàddu bi ci kanam. jërëjëf La Ourey. oustaz ne ko yaa Seyda. loolu la bëgg a dégg lu ma ko wax. doo ko wax. jërëjëf Penda ñu ngi lay wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaye tamit santaat yàlla bu baax rek ci xéewalewaat bi ñu xéewale aljuma jotati nu bokkaat ak gaa yi waxtaan ak askan wi ci ñaan sunu borom kàddu yi ñu fi génne yàlla na doon njëriñ yàlla na jëriñ askan wi ndax boo waxee baatu waxtaan ak askan wi war na doon luy jëriñ askan wi kon sunu plateau yi yàlla nay jëriñ askan wi ni ko tabaarkalla Bëgg Fallou waxee ñaanal kilifa diine yi yàlla na yàlla def la nekkoon ca seen maam yi nekkoon seen baay ya dopteeku seen kaw ba yàlla dogalit guddal seen fan bàyyi leen fu nu yàgg fi waaye ñaanal bu baax nag sunu waajur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote ba ñun ñëpp kenn ku ne nga mel sa waajur la ñu ngi leen di ñaanal yàlla dolli leen wér guddal fan yi ña ca dem barzaq yàlla jéggal leen te yërëm leen ñaanal nag directeur Hadj Makhtar Sylla ak personnel bi ne ci ginnaawam ànd ak moom ci liggéey bi yàlla na yàlla taxaw sunu label yëkkati ko yàlla barkeel liggéeyam may ko ci sakk may ko ci ndam ba mission bi fi ñu ko bëgg a yóbbu
te lépp di liggéey réewum Sénégal yal na ko yàlla defal sakk mu rëy barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaanal bu baax ñi ma bokkal plateau bi yàlla defal ñu ubbeeku tàmbalee ko ci bëgg fàllu maa ngi lay ziar di la dalal jërëjëf ay Fatou société maa ngi noonu yaa ngi noonu yal na yàlla def jàmm barke Seydul Wujud société bi yal na yàlla gindi leen teg leen ci yoon bi jaayi rasulillah amiin yaa rabbi ñaanal bu baax soxna Uray macha allah rabbi ca taxawaayam ak liggéey bi yal na yàlla defal ko ci tawféex may ko ndam yàlla nangul ko mboolem ay activité bi benn ma delloowaat la kàddu gi moom ndeysaan xam naa ni fan yi dañuy ay guddeem la ndax moom dafa jël weer bi engagé wu ci incha allah rabbi engagement yi mu ci jël nag yàlla defal ndam bismillah ñu tàbbi ci liggéey bi. amiin jërëjëf oustaz bul wax. ok damay noppi rek nañ ko bàyyi rek. dina seetaan. no comment. dëkkandoo day wàlle. ma dimbali société bi. dëkkandoo day wàlle. ko wàll. dëkkandoo day wàlle. kanati la. xamoon naa ni di nga xamoon naa ni sama rakk ji di nga ko contacté waaye maa la ëpp doole dinaa ko xëccaat bu mu ñëw. kon baax na. bismillah donc ñu indiwaat kii bi leeral tuuti oustaz keroog jot nga expliqué tuuti tënk ñu ni takkee say lépp lu jëm ci farata bi tey nag ñu dugg dans le vif du sujet maanaam lan mooy sëy ku ci nekk ci góor ak ci jigéen lan moo ci sa wareef balaa loolu itam lan mooy critères yi ban façon jigéen ngay tànn jigéen tamit ban façon jëkkër lay tànn boo leen demee incha allah ba sëy bi taxaw njaboot ju barkeel moo ci topp leneen ak leneen ñu jéem a waxtaane loolu yëpp indi question yi société xam naa ne tey ton laa leen di indi tey oustaz tontu ko doyal dootuñu ci tontu ñu indiwaat leeral ci loolu yëpp balaa loolu ñu may def tout le temps suñu gan gi bëgg faalu ma laaj la yow tamit ban gis-gis nga am tey ci sëy. jërëjëf soxna Penda jërëjëf oustaz ci nuyoo kàddu yu am solo yi macha allah li ngeen waxtaanee moom dafa am solo waroon na bis bu nekk chaque jour ñu koy waxtaanee ndax buñ nee sëy mooy société bi buñ nee sëy mooy àdduna muy li ko déparé ci suñu maam Adama moo ko suñu maam Hawa ba nga xamante ne tey jii fii àdduna egsi sëy moo ko fi indi ndax yàlla bu ko neexoon mën nañoo bind rek ku ci nekk boo waree ñëw rek mu daal lay indi te doo jaar ci kenn waaye bëgg mu maanaam àdduna bi doon société bëgg ñu doon ay famille moo waral kon mu def ñi sëy suñu mag ñu baax yi ñu fi tudd ñu yaakaar leen ak ku mën a doon rek mboolem yonent yi sëy moo tax ñu ñëw fii ci jamono kon li ñuy waxtaanee dara féetewu ko kaw maanaam li ñuy waxtaanee nii dara féetewu ko kaw dañ kaa waroon di waxtaanee suba ak ngoon ndax loolu mooy li nga xamante ne moo ñuy jariñ te man damaa gis ni ñu ci bëri ñoo jàpp ni waxtaanee sëy maanaam ñu ci bëri dañuy jàpp ni waxtaanee sëy daal taxu kaa am solo noonu te fekk maanaam conseiller des ministres sax dama ne dañ faa waroon di waxtaanee sëy yi ak li waral divorce yu bëri yi parce que loolu sëy yi bu baaxut société bi mënta baax sëy yi bu baaxut ka ministre ba wala ka nga xamante ni moo xëy ci maanaam ci société bu mënti doon wala kii ñëw ci mbedd mi bu maanaam feeg li nga xamante ne ni ñuy sëyee baaxul kooku bu ñëwee ci biti ci société bi doxalinam du baax lépp rek mi ngi doxalee ci sëy yi benn kilifa gu baax goo xamante ni macha allah di wàllihu yàlla kamal daana wax ni dafa bari na jabar yoo xamante ni jabar ju ci nekk mën na laa wax bu sëyee bu juree doom ja nan lay mel maanaam mu lim ko bëri na façon jabar yoo xamante ni ci biir sëy bi ku ci nekk na ngay sëyee boo wattuwul boo ci delluwul ginnaaw boo juree doom ji am na nu ko suñu borom di melal kon nit lépp loo xamante ni rek mi ngi koy nëbb ci biir sëy bi bis boo xamante ni jur na doom dina feeñ ci doom ja yenn saa yi nit dinañ sëy maanaam képp koo xamante ni képp kum dëkkal ci koñ bi wala ay xaritu borom këram wala ay gorom ñëpp koy gërëm di ko sant fekk au fond digganteem ak borom këram sëyewul sëyin lu normal digganteem ak borom këram xolam seddul ci soxnaam ëllëg mën naa jur doom ja mel beneen melokaan ñu naan kii de liggéeyu fi lii soxna si ni mu baaxee kii ni mu nangame ak doom ji ni mu mel fekk au fond ñoom xamuñu lu waral suñu borom fayee ko doom ji mel noonu nit ku ci nekk la nga liggéey la yàlla di fay da ngay dégg yenn saa yi am ñu ne jigéen mën naa sëy
sëyin bu baax ba pare am doom ji safaanu déedéet yàlla doo liggéey lu baax ba noppi mu la ciy fay safaan loolu moom mënul ne jamais jigéen mënul sëyee nu baax jur doom ji safaanu loolu moom mënul ne ku la ko wax dalay nax. mais jigéen kese du jur doom. waaw kay jigéen kese du jur doom. jigéen moom kese du jur doom. waaw kay loolu question la. question la. li ngeen wax nii dafa am solo jigéen société la entreprise la boo xamante ni ci la ñuy defaree doomu aadama bi. waaw jigéen mooy entreprise bi ñuy defaree doomu aadama fi mu toll nii entreprise bi nga xamante ni mooy liggéey oto ak lu mënti doon oto ba bu fa génnee tey jii ñu jël benn marque ñu ne BMW marque ba ñu koy defaree maanaam société bi ñu koy defaree nu mu tudd BM la tudd n'est-ce pas léegi BM boobu bu ñu ko defaroon mu génn ci société bi ñëpp xam ne BM bi baaxul lu ñuy wax marque maanaam société entreprise bi defar bi nga xamante ni moom mooy defar BM baaxul la ñuy wax. moom de entreprise ba moom moo tudd BM rek waaye am na ku jiite entreprise ba di directeur kooku kenn du ko tudd xam nga tax kenn du ko tudd mooy directeur ba waaye société bi mooy soxna si bu baaxee dañ naan moom la bu bonee dañ naan moom la. bu jëkkër ja bonee. bu jëkkër ji bonee jëkkër ju bon. mënta yàqul doom. waaye jëkkër ju bon am na. jëkkër ju bon am na. jëkkër ju bon jeeg jabar ju baax jeeg jëkkër ju bon ji ñooy defar doom. waaw kay kenn ci ñoom defar doom. donc doom bu bon ak doom bu baax aajowul doongi ci jigéen ñi. d'accord na góor ñi tamit am nañ ci wàll. bu baax bu mag a baax. waaw d'accord na waaw waaye dañu ne. waaye dañu ne. bëgg fàllu mi mu ngi tudd waaye. dama ne dañu ne. maanaam doom. waajur moo koy meññ. ñaar lañ. d'accord dama ne meññeef dafa am solo. xam nga bàyyi lu mu am. papa ak yaay. bàyyi. te bu tëddoon ak soxnaam. ñu ànd sëy ci benn guddi ci suba sa mu dee. laa wax de. terewul doom day ñëw. moom mënul tee doom. waaye ndey bu ñu demoon ba dara desul lu mooy ginnaaw su wala doom war a ñëw. nday dee. doom du ñëw ko dafa nekk luñ ciy dégg mooy affaire bi du ci bàyyi dañ ci leer ci naka kay ndax sunu boroom bi muy tudd alxuraan benn yoon la tudd bàyyi yi ci sës yëpp buy wax ci affaire wëyu yaay lay wax ci alxuraan suy wax sax fonk leen seen wëyjur yàlla lu tudd bàyyi bu plus tard lu ëpp nday rek lay wax te loolu it lu jar a déggaale la surtout jeunesse bi nit su bëggee am li muy wër waajur wu jigéen na ko bàyyi xel loolu Luqmaan jàngale na ci jàngale bu doy waar muy wax ak doom ji da ko ne doom yàlla dafa dénkaane waajur mais surtout côté ndey te Luqmaan hakim la ba yàlla jël saa tudde ko mais bi muy wax ak doom ji tëj ko ci néeg te daa wax doom ba doom ji daanu xëm ngir waar dafa ne doom yàlla dafa dénkaane affaire waajur mais surtout côté rek parce que li tax mooy maam mooy affaire bi lépp foofu la daje ci moom lépp moom jigéen ndax dañuy wax ni moom su baaxee billaahi ñeme naa taxaw waat lépp wax te damay am njaboot bu baax bàyyi nag su baaxee ñi moo taxaw waat déedéet damay am doom ju baax waaw ñeme woo ko parce que yàlla garanti wu ko ci moom faaw ñu nangu waaw lan mooy baaxaayu jigéen kay jigéen am na loolu bu ñu duggee ci waxtaan bi dana la waaw loolu moom damay bàyyi sànq bu daane sànq commencé moo neexul société bi waaw kay dana commencé xool joxoñ baaraamu tuuma jigéen non maanaam damay xool après ban jigéen la ñuy wër waaw ak ban góor la ñuy wër d'accord ñaar yëpp mooy waxtaan bi soxna société waxtaan bi ñaar yëpp la jigéen ñi côté waaye wuñ leen maanaam yéen suñuy soxna tey boo gisee bu ñu wax ci wàllum sëy li ci ëpp ñuy wax ci côté ku jigéen ki moom bu baaxee rek lépp baax tey jii bu ñu fekkoon doon taxaw sujet bi ci góor ñi rek góor ñi taxuñu dara baax. am góor ñi mun ñoo defar dara ci garantie bi du si ñoom. maam doom góor mënu ko defar. loolu man damay waaw loolu dina leen jaaxal waaye suñ borom noonu la ko tënkee moom moo ko organisé noonu bu ko neexoon mu jël garantie bi jox ko ci bàyyi ne bu bàyyi baaxee lépp bu baax. bañ nañ ko ba l'islam bi muy dénk kër jigéen lu ko dénk. dañ ko jigéen ki toogal gérer njaboot gi yar ku góor ki lenn dong la am mooy jëli ñëw wuti yor njaboot gi yiir leen
aar leen mais ku jigéen ki nañ leen dénk kon li ñu jamono bi ñu toll li ñu ciy dégg jigéen lu baax moom la lu baax moom la bon moom la moom la waaw parce que buñ naan tey jii parce que jamono ji da ngay dégg la plupart ñu wax ñu ne sëy xare la waaw ci juree doom rek jam nañu te boobu nag moo teguwul fenn non attends sëy mës a doon xare waaw non non waxi la lu doon xare proverbe boobu laay bañ sëy xare la moo ci amee doom jam nañ la c'est-à-dire da nga may déglu ma ñëw parce que ñun ay ndaw lañu dañoo yàgg ak mag ñi ñu fekk fi ay wax kàddu yu rafet bu ñu nee sëy xare la waxuñu ko dem di xare ji bu ñu nee sëy xare la mooy li nga mën a muñ nga muñ ko mooy xare gi ngir sa njaboot ëllëg parce que loolu mooy liggéey non xam naa ne wax loolu mooy liggéey bi mais xam nga sëy ñaar a koy def du benn d'accord donc bu ngeen bëggee jël sëy bi ne sëy bi ak li ci aaju li ci doon maanaam barke ci doom lépp ngeen jël ko teg ko ci ndodd ko jigéen ki alors que moom kese sëyul dafa sëy ak ku góor man ñun loolu mënuñu ko teg lépp léegi société léegi nag danga maa dama dégg nag may déglu waaw léegi ngeen teg ko ci ndodd ko jigéen ki dama naan déedéet gis nga kër ñaara ko yor muy góor muy jigéen dañ naan wërsëg ndey barke baay kon ba tey rek baay am na ci rôle du dëgg ay sëy xare la boo ci amee doom jam nañ la dëgg la mag yee koy wax waaye am na mag yoo xamante ne tamit nee na ñoom d'accorduñ ko waaye xam nga lu tax man wax la lu tax xam nga lu tax sëy buñ koy waxtaanee àjjuma bi passé ñu junj ko bànneex nga wax nga wut si man bànneex moo wut si yow bànneex du dëgg ñu booloo yàlla jaxaseñu ñu am ci ay doom njaboot gu barke du dëgg bànneex googu noonu àndul ak xare gis nga danga ne woon ku jigéen ki bu toogee ci jumaa ji ci biir jumaa ji fi ñuy takkee sëy bi ku góor ki dafa war a toog ndax ñoom ñaar yëpp la ñuy yett kon ñoom ñaar yëpp a téye kër gi du dëgg fu ñu naanee jigéen muñal dañ naan góor muñal am na benn góor gu baax ba doon wax ne man mosumaa ne jigéen muñal ku góor ki laay ne muñal ndax ku góor jigéen dina la tooñaat la tooññar bi la daf la ay tooñ yu dul jeex yow ku góor boo dul muñ sëy bi du dem dañ naan jigéen muñ waaye góor a moom muñ xam nga côté boobu bu ñu ko waxee maanaam dañuy wane ni góor da tax ñu naan ko muñal mooy moom bis bu meree say tàqali ko moom loolu lañ koy dégg da tax baatu muñal ñu koy wax naan góor na muñ parce que moom warul mer parce que meru góor daa mën a tàqali sëy jigéen nag su meroon bay naaw sëy jeexagul de. mën naa ñaan baat. parce que baat waaw d'accord mais nag sëy jeexagul. sëy jeex waaw dama ne sëy jeexul. moom bu meroon bay naaw bu ko neexee sax jël la bagage am dem te sëy jeexul waxuma dëgg. ngay sax moo tax ñu naan góor yow muñal. te waroo gaaw a mer. parce que wax baaxul. parce que moom su meree wax mën na am. waaw maam dafa am lu ñuy bañ a dégg ci moom. moo tax mag ñi di ko meer. moo tax yàlla jox ko faveur yi mu ko jox moom góor. wutloo ko ay porte wax naa la ko fi keroog. ne la jigéen ñemewul a mere jëkkëram. tong ko. déedéet. mooy jëkkëram soxla ko. mu bañ. ñemewul lool bu ko defee l'islam daan ko. discrimination. non l'islam da koy daan. da koy daan bu ko defoon l'islam daan ko. da koy foofu daan la discrimination ba commencé. mooy lan Seydina Muhammad dafa wax ni. yonent bi dafa wax ni. képp ku sa jëkkër laaj. nga bañ ku sa jëkkër laaj sa bopp nga bañ. nee na yëgal ni yàlla rëbb na la. malaakaam yi rëbb nañ la. ku mu am ci mbaax wax na ne rëbb leen diw. rëbbu yàlla nag mooy sori la yërmandeem. boo feebaree. noo xam nga feebar nga wax. loolu ndog la. xam nga waxul ak bañ. loolu ndog la loolu ndog la. xam nga des fois nga feebar. xam nga feebar. jigéen dañoo am caay feebar bokkul ak bañ. man koña laa wax waxuma feebar. feebar bokkul ak bañ. Faatu xam nga ko feebar. nit su fekkee dem na ba tollu ak jëkkëram bu feebaree jëkkëram du ko xam. man loolu jaaxal na ma foofu man sëy boobu doy na ma. góor ñi dañ koy xam mais boo leen ko waxee dañuy jàpp ne da ngay tappale. ma ne waa kon yow yaa façon yaa saxoo woon tappale. déedéet kay mu saxoo tappale mu ne damaa feebar ñu ne ko da ngay tappale. déedéet ndax góor bu bëggee moom. non góor bu bëggee. Faatu ku saxoowul tappale doo xëy mel ni bëccëg ne damaa feebar ñu ne da ngay tappale. dëgg la oustaz loolu xam nga koy faral def sa parce que góor jigéen ñu ci bëri bu ndax ñooy jàpp ne affaire yi tappale la prétexte lañ koy def am na ñoo xamante ne ma gis naa ñoo xamante ne pour seen jëkkër am leen da il faut que seen jëkkër yi neexal leen ba am lu ñu leen jox ñu doog a am dara c'est pas du tout normal man dama lay yoo xam ne bu ko sa jëkkër soxlaa danaan kan dama feebar alors que dara jotu la maanaam loolu moom bu ko def dama lay wax bàkkaar la nu ko jigéen ñi may bu mag non Sénégal dañuy def ay caaxaan ci biir néegu sëy
moo tax sëy lu jar a waxtaane la. du jar a waxtaane parce que kenn bëggul dee dem ci bàmmeel ñu lay topp. dañu waxante dëgg. te yii ñuy topp ci àdduna amul njëriñ. nit bu àndeek borom këram. gis nga Fatou xam nga lu taxoon sunu borom ne woon jigéen ñi nañu toog. nañu toog fan. nañu toog ci kër yi. ci kër yi yore njaboot waxtaan na. fii bu yuuti kun na alxuraan man laay wax. sunu borom ay wax. toog bañ a liggéey. nañu toog la wax. toog toog yar njaboot. bu dul liggéey bu fekkee am nañ ko leen jox ñu lekk. am nañ ko jox njaboot gi mu ñaan. am nañ ko fay facture kër gi ak ndox. maanaam nañu toog la wax. amatul. ok su fekkee ne nit amul bu ko fayal facture. mais li may wax damay wax. may leen oustaz mu daaneel rek alxuraan la wax. ngeen déglu li may wax man waxuma nañu toog dama ne. day leer mën na am nit dina toll ci jamono foo xam ni. su ma toogee kër gi du dox. du dox waaw. xam nga l'islam lu ne da koo organisé. soo demee ci diine dañuy wax bu fekkee xam nga ni boo toogee affaire bi du dox. génnal mais sa génn. dem wuti pour kër gi rek la. nga dellusiwaat toog. façon génnin wasa charia da koo andi. nooy génne. xam nga faaw bu fekkee diine la ñuy waxtaan dañuy waxtaanee diine. su ngeen dañuy waxtaanee jamono ñoo xam ne jamono la ñuy waxtaanee. maanaam jamono ci la. d'accord non jamono ci la société ci la. man dama ne xam nga dafa am oustaz yoo xam mën na am jamono la ñuy wax. dëgg la man bokkuma ci ñoom. dëgg la mais sax. seen tamit ñoom seen jàng ci. waaw d'accord ñoom dañoo jamono ñoo xam. Oustaz ñëw ci liggéey bi. maanaam man diine laay waxtaane. dëgg la su sax. may déglu dee ma dégloo ni kii diine lay wax. li may wax man diine rek la. su fekkee ne société ànduñoo man ci li ma wax. ñoom dañuy wax seen i wax ma xool ñoom dañuy wax. ndax diine d'accord na ko. su ko diine d'accord ma appuyé leen ne leen amul benn problème diine du leen ci topp dara. nangu naa mais su leen ci diine leen topp dama leen diine da leen topp bàyyi leen ko. mën nag dimbali leen rek la moo tax ma naan bàyyi leen ko. maanaam ku sa jëkkër laaj. sa bopp bis boo ko koñee. neen gëm naa ni sama borom tey. rëbb na loolu gëm ko. baalu àq amul. ok boo baal ak njaboot baal. amul lu dul baalu àq ci àdduna. maanaam amul lu di dul baalu. waaye dama ne. xam nga faatu nit du def loo xam ni. mën na ko jural lu ne ci njabootam. dañu bàyyi xel suñu njaboot gi. maanaam jigéen li tax noppalu baax ci moom. pour loolu la woon mooy nañu toog ci kër yi. nisaa'ukum harsun lakum fa'tu harthakum anaa shi'tum. Alxuraan wax de su du borom dane jigéen ñi seen tool lañu. bu la neexee sa nga liggéey ba midi une heure. sa xel ne ci moom rek nga dem. fa'tu harthakum non tool la wax. tool la wax noonu la noonu la Alxuraan la nag. dëgg la. waaye tool da lañ koy oustaz man alxuraan laa de. oustaz li may wax borom xam-xam yaa ngi may dégg. Fatou xoolal. ku ne waxuma alxuraan rek nga bind. bu ko ankay loolu dégg naa ankay d'accord naa ankay Perdita. ankay d'accord naa non tool la wax. ay tool lañu wax. daf ne seeni tool lañu. tool yaay meññ ma ci ñooy meññ njaboot. waaw kay xam nga tool nag tool la. tool dañ koy toppatoo. waaw tool da koy toppatoo. dëgg la. di ko arrosé di ko jox mu meññ muy xam. maa ngi ñëw. ànd naa ak yow. suuf si nga koy noppal. ah non maa ngi ñëw. suuf si nga koy noppal. d'accord naa maa ngi ñëw. boo si jiwee leneen tamit mu mun a meññ. maa ngi ñëw mais xam nga waaw. suma borom su waxee jigéen ñi tool lañu. day wane ni. wax na góor ñi. jigéen ñi yéene leen moom. parce que baatu sa tool tool kay nit a ko moom. xam nga tool mënoo koo moom ñaan la no heure sàngam la fiy ñëw. waaw. waroo fee ñëw heure sàngam. maanaam loolu la yàlla. heure soo bëggee bay rek da ngay dem bay. non heure boo waree bay. da ngay dem bay. bay bu ne daa dañu nag nit moo xam. déedéet. bay bu ne daa am de wax. say tool kenn du lu ko dal wax. bay bu ne daa am heure. Fatou xam nga nit moo xam nit moo xam. waaw. nit moo xam sama tool. nit ku ne moo xam toolam ban période laa koy organiser. boobu laa bëgg dégg. du chaque du caagin ne seen i tool lañ. Non, te chaque jour tool. da ngeen war a gàddu seen ileer ñëw. non tool la déedéet, dañu tool nag nit mooy xool nan lay organiser yan heure lay am temps d'accord pour dem tool ak heure yu mu dul dem tool. ah waaw boobu maanaam d'accord daa. non xam nga suñu borom wax. ah loo gis moom rek temps la. yàlla wax moo ne mën ngeen a dikke seen tool jamono bu leen neex. Waaw. ay si surtout la wax. Dëgg la, Alxuraan dëgg la. li may wax. Dëgg la yàlla sax. moo ne nu mu leen neexee. kon nag nit mooy organiser li nga ne rek maanaam tool dañ koy dundal ndax ngay d'accord na waaw. góor mooy defar jigéen ba maanaam heure bu ko soxlaa mu nekk en forme loolu d'accord naa te du gaañu. man d'accord naa Ah, kay. man d'accord naa li nga wax man noonu nangu naa ko ndax ku yor sa tool bëgg mu dund meññant ma baax da nga koy toppatoo man werantoo ma loolu maanaam ku toppatoowul sa tool bu sa tool yàqoo yawa bu booyee man loolu nangu naa ko tool yàqu na mais bari dama ne na. nañu d'accord ni nisaa'ukum
xarsun lakum fa'tu xarsakum anaa shi'tum alxuraan laa jàng de suñu borom moo ne seen soxna yi seeni tool lañu ñi la ko jàngale ca fan nisaa'ukum mooy seen jabar yi ñu ne mu ne na ngeen yëg ne xarsukum seeni tool lañu fa'tu mën ngeen di dikki nag xarsukum seen tool yooyu anaa shi'tum fu leen neex ak jamono bu leen neex jërëjëf sa oustaz man doguma la sax xam nga oustaz waaw macha allah ci ni ngay jàngale ndax yenn oustaz yu bëri mooy oustaz tax yenn oustaz yu bëri bëgg li neex nit ñi mooy waral li ñu war a wax duñ ko wax gis nga dëgg la yenn saa yenn oustaz yi ñooy réeral yenn jigéen ñi ndax dañuy topp askan bi rek góor ñi ci lañ tamit waaw ci lañ waaye dañuy topp jigéen ñi yenn saa yi di leen wax yoo xam te ne dëgg la ba xam na solo ci diggante soxna ak borom kër waaye bëriwul njariñ dañuy gis oustaz yu bëri bu ñu toogee ci conférence yi li ñuy wax jigéen ñi mooy yonente bi daana tingoom suñu yaay Aysa daana rawanteeg moom daana maanaam daana rawanteeg moom yooyu taxul loolu waaw xam nga loolu nañ koy leeral jigéen ñi léegi dafa amul dooley nubu dugg dëgg la dooley nubu wa mu neex teg fii dëgg la yonent bi mu nee caq Umar bun Xattaab yëkkati ko dëgg la sax Umar ca la xam ne kii dëgg la te léegi loolu xam noonu nga Umar bu daan dox di ñëw damay bañ ñuy conseil loolu nit ñi waaw ba ku nekk defe ne dañ laa war a boot dëgg la am sax na ko bootee waaye oustaz nañ ko wax oustaz léegi xool dama ne am na beneen façon boot bu gën boobu bu fuuf d'accord naa mooy boote ko beneen façon Dëgg la mooy soo amee taraanga joo ko jox ko dëgg la d'accord soo amee leneen loo ko neexal ko boo amee wax ju neex nga wax ko ma wax ko dëgg la ngeen détail ci loolu léegi man damaa bëggoon a leeral mais fi jamono bi toll nii fi jamono bi toll nii léegi maanaam li oustaz xaaral li oustaz wax nii mooy lor yenn jigéen ñi léegi nag jigéen ñi au lieu nga waar leen da nga leen di yee nit ki soo ko waaree oustaz bi ñëw wax lii tey beneen oustaz ñëw wax lee boobaa xelam day caxasoo du ci xam moom ban la ci war a léegi nit ki nag doo ko waar da nga koy yee yéegi mooy da nga naan ko boo defee nii di nga am li baax loolu ngay wax nit ki léegi moom nag moom mooy taan mooy jël soo am xam ne ni su defee lii moo ko ci fekk dina am njaboot gu mel nii wala su defee lii njaboot gu safaan moo ko ci fekk léegi nit ki nag moom mooy tànn ci biir sëy bi ban la ciy jël mais nit ki bu fekkee da nga koy jaxase rek di ko indil bu ustaas bi ñëwee waxlee kii bu ñëwee waxlee comme ni ko ustaas di defee moom am na solo mais bu dul def loolu rek dañuy jaxase xelu jigéen ñi te jigéen ñi dañ leen a war a yee ban xam nan la ñuy sëyee boo gisee ñu ciy insister rawatina suñu mag ñu baax ñi tey jii bu leen nettale woon histoire maam Fadi Wade Wele ndem def ba am maam Alaaji Malick tey jii bépp jigéen joo ko waxoon mu ne loolu mënuma ko wala mënu nekk te fekk mën naa ne fekk daa am lu doon jëmbat tey jii Alaaji Malick nga xamante ni moo nekk Tiwaawan gi ñaata nit ñoo ko yaakaar ci àdduna bari na kan moo waral loolu jigéen moo ko fi indi xëyul ni fi cëpp de jigéen moo liggéey loolu kon loolu dañ kaa war di yee jigéen ñi bañ ni góor ak jigéen ay moroom lañ wala góor ak jigéen ci biir sëy bi concurrence da am mukk amu ci léegi damay leeral ga mooy ni ko ustaas waxee gis nga jigéen ji nga xamante ni borom këram da koy sàkk muy bañ ci biir sàkk googu même bu ko borom kër forcé woonam sax ban sëy ci ba doom judd ci doom ji am na ni muy mel. waaw damay leeral léegi après yow. léegi. waaw loolu ci suñuy loi. viol la waaye l'islam daa am nu mu àttee te ñun ay jullit lañ. loolu bu ñu koy fàtte dëgg la Sénégal am na nu mu tënkee loi am waaye bu ñuy fàtte. waaw mais bu ñuy fàtte bu ñu fàtte ne. lay ak lay bokkul ñun lay lañu yor. léegi bu ñu fàtte ne ñun bu ñu deewee dañuy àtte ci sariya. kon loolu dañ kaa war di fàttali gis nga ba mag ñi dañ daan lim ni daa am ay xeeti jabar yu bëri yu am yoo xamante ni dañ la ko daan wax ngir nga xam booy tànn soxna yow ban xeeti soxna nga war a tànn. léegi mag ñi dañ la daan limal am na jabaru basan waaw dinaa si ñëw damay résumé rek am na jabaru giléem am na jabaru xaj am na jabaru lañset am na jabaru puso am na jabaru say xarit am na jabaru ëtt am na jabaru biir néeg mooy ba ci ustaas ki mu wax sànq jigéen bi nga xamante ni dañ koy sàkk mu ay lay te dara du ci dëgg naa la damaa feebar sama yaram neexul waaw damay yeggale waa xaaral ma yeggale am na si ñoo xamante ni loolu seeni lay la maanaam dañ lay laaj dara amul waaw léegi am na ñoo xamante ni dañ lay laaj dañ ne maanaam li tax ñuy lay naan nga leen ni soxla ñuy bañ am na ñoo xamante ni sax ñoo koy tey guddi mën naa jot ñu defar seen i cuuraay ak seen lépp pour provoquer la ba nga ñëw seen kaw ñu arrêté la ne la dama li ma la laajoon waaw léegi damay déglu rek léegi kooku nit am na fu muy toll du ànd ak sagoom
ndax ku ne xam na ni sëy buñ nee sëy rawatina ca kaw laal ba am na foo xam te ni bu fa nit yeggee sago dootu fa am góor bu fa eggee mën naa forcer soxnaam fekk du question dara mais am na fu mu egg foo xamante ni mënatu la téye boppam dëgg la mënatu la téye boppam foofu bu ca forcer yu bu fa sëyee am doom bu fa juddoo doom ja mën naa am nu muy mel yii mu fi lim nii yëpp ku ci nekk buñ koy leeralee bu ci juree doom ja mën naa ba ci sëy même ba ci cadre jonge man d'accord ma ni jigéen day jonge jigéen du jonge. waaw léegi tamit doole bëgg fàllu tamit mu may ñu tamit nag ñu mën a waaw xaaral ma pare damay daane rek damay daane parce que waaw li ma fi daal daa bëri léegi point yi fi laal yëpp xam nga mënu ma ko fay leeral sax jigéen ci muy jabar basang yëpp bu ci nekk bëgg naa indi bu ci juree doom ni mu mel waaye damay ñëw sax ci xeetu jonge gi ñuy wax jigéen du jonge waaw léegi loolu bu ñu demee ba ci biir comme que kii nee na da am lu muy leer bu ñu demee ba ci biir dinaa leeral kan moom jonge ak jigéen lan la moom incha allah waaw acca nan dem rek dinaa ci ñëw comme que damaa résumé am pàcc yu bëri yu muy jël di jël mais balaa question bi oustaz xam nga sànq oustaz da nga ne yàlla dafa ne jigéen yi tool lañ xam nga mën nañ ne dégg-dégg la laaj buñ ne tamit ne di jox exemple góor ñi ne suñu yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam da daan teg fii ay soxnaam donte ne yow mi wut nga jabar joo xamante ne mënoo koo teg fii boot ko uuf ko yooyu yëpp ci xeetu neexal moom laay wax léegi yow boo xamee ne jabar ji boo ko bootee dee uuf ko yëpp ci xeetu boot la dégg-dégg la rek est-ce que tu comprends may mu tuuti rek ma yeggali beneen bi mooy comme ni ko bëgg a fàllu waxee limal nañu ay jabaru basang ak géléem ak puso xaj ak biir néeg ak lépp ci biir ba ñëw ci jonge nekk dinañu wax après ku moom jonge maanaam jigéen yi nii nga lim yëpp boo demee seen góor a ngi à côté te mu leer déglu ma rek góor moom benn façon am maa ne ko góoru basang am na fu jigéenu basang amee rek góoru basang am na ma ne la li nga lim fii yëpp gélém yeeg xaj yeeg biir néeg ak puso lépp am na boo ko lim ci jigéen ñi rek gis nga ko ci góor ñi parce que ci sëy gi kay da nga koy nangu parce que l'islam am na lu mu bëgg am na lu mu bëggul mais am na góor ñoo xam ne ne man dama bëggoon Fatou waaw gis nga d'accord loo wax rek ci safaan ci jigéen am na ci góor waaw kay boobu de naa ko werantewul loolu Fatou koo tudd jigéen ju nay mën nga faa tuddee góor bu nay waaw ku tudd jigéen ju salte mën nga faa tuddee góor bu salte loolu kenn werantewul waaye dama ne góor gu nay moo gën jigéen ji nay wala d'accord li ma wax déedéet góor gu salte gën jigéen ju salte wala d'accord li ma wax peut-être salte mais pas nay góor gu nay moom baaxul ci biir kër dama ne loo wax rek ànd ci wee am na fe mais li tax chaque jour ñuy gën a pousse ci jigéen ñi mooy conséquence yi mooy li muy jur ci góor du jur ci jigéen dëgg la loolu tax ñu koy loolu rek moo tax maanaam tey su góor amee benn façon melokaan melokaanam boobu mën na bañ a yàq njabootam big day wallahi bari na fi góor seen li ma lay nettali melul ni jaadu te tey doomi gën la am dëgg la wax naa dëgg de Fatou parce que ci soxna c'est parce que merci beaucoup dañ naan bu mais nañu dem xooli ndey xale yi mu liggéey xale yi te bi lay bu ñu gëstoo ginnaaw xool bàyyi ñëpp dinañ ak kii ni mu meloon ak ni mu nangamee am na baat bu ko ñëpp di teg ci famille bi mais terewul ay doomam tey ku leen xool naw leen mais nag damaa bëgg ñu gëstu tuuti xool kuy seen tey Fatou yaay dafa sori ci mbir mi faaw loolu ñu gëmloo ko askan waaw loolu moom mooy yoon ndey dafa sori ci liggéey bi sëy affaire bi yaay la dëgg la bu ñu waxee aziwaaj li ñuy wax affaire de sëy sëy ki ci ëpp doole jigéen la fuuf faw moom mu xam ni moom la yàlla yëkkati yóbbu ko mu doxi mission gisoo bañ nañ ko ba duñu mayee góor mu ñëw dëgg la jigéen la ñuy mayee pour mu dem mission liggéey yi mais kiy doxi mission kay bu réew mi jagee mission bi mu génn la dëgg la suñu réew bu ñu jëlee benn ministre doxloo ko mission mais bu génnee ci réew mi est-ce que waruñoo bàyyi xel ankay pour mu liggéeyal ñu pour lu ñu jagale mais góor jigéen ji génn ci famille ñu yóbbu mission la dox dëgg la sax ma bëgg mu gëm loolu mission dañ la siy jàppale waaw d'accord man de nangu naa pour mu réussir man de d'accord naa bañu ma de man de yàlla xam na ni góor gu ma séen jàppale woo jigéen ci biir sëy man dootuma la naw ak koo doon nag laa wax doonal mu xaddam doonal sëriñ doonal loo doon man nawatuma la parce que maa jàpp ne xamoo li nga war a liggéey parce que mënoo gis société bu war a meññi njaboot te defoo ci sa participation pour mu defar
parce que tey li ñuy jooy nii yëpp sunu doom yi dañoo yàqu réew mi dafa yàqu waxante lu ñaaw ci sëy dara kenn ku ne danga cee am part ci sëy ni la bàyyi bu ne war nga jàppale ndey mu am doom yu baax waaye ndey ju ne war nga concentré wu pour liggéey xale yu tegu ci yoon dëgg la maanaam lii ah neex naa dégg bu ñu jàpp bu góor ñi ne bu ustaas ne góor ñi dañoo war a jàppale jigéen ñi rek loolu dama koy nangu loolu faatu loolu am sax kenn ko ñeme loolu am faatu loolu amul mais waxtaan bi daanoogul kilifa aada ku ñeme bañ lii dama ne lii kuy kilifa diine laa wax sax su ma la gisoon defoo ko dama ne nawatuma la wala dégg nga wax dëgg la parce que nañu daw xool Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni xayrukum xayru nisaa'ikum ki gën ci yéen mooy ki leen gëni jigéen jigéen waaw mooy tax ana xayrukum na xayru nisaa maa mu gën ne ci parce que maa li tax man ma gën leen mooy dama leen a gën ci samay jabar dëgg la dëgg la saas kon koo gis mu gën faatu rek mooy ki gën a baax ci ay jabaram bu ngeen seen mu baax ci ay jabaram maytu leen ko sang la yonent bi ko wax samay wax nee na kooku na ngeen ko bàyyi xel sang la sang la loolu moo tax maam Cheikhul Hadji Malick dafa mas a toog ci buntu kër gi benn waaye ñëw ku ci mel ni Moussa waaw Moussa sang la sang la waaw waaye Modou bàyyi yëngu woon xamoon nu muy dund maanaam sang lañu gars yi jàmbaar lañ de Ibrahima ma ci rési xam naa ko gars yi jàmbaar lañ gars yi sang lañ de Ibrahima ak Moussa gars yi ay sang lañ gàcce nga la waaw gis nga nag gis nga loolu nag tey bu ñu xoolee boo dee lim xale yu góor yi xam na nga mujj na ñëpp sang lañ parce que gars yi jàmbaar lañ de gars yi dañuy tarbi yu mel ni jigéen dëgg la jamono Sénégal gii fi góor ñu toll jamono ji góor ñee sëy man Oustaz ak samay morom góor ñee sëy jamono ji Oustaz noonu la ñuy doxee de ah Oustaz dañuy tarbi yu mel ni dëgg la jigéen Oustaz di neexal di naxtaan bëggoo mer dëgg la bëggoo dara dëgg la de ay Oustaz tarbi yu normal di daw gauche droite dëgg la Oustaz maanaam da nga maanaam di daw maanaam bu ñu lay yónnee comme xale Oustaz dañu waxante dëgg Sénégal bi lañ toll boo jëlee dañu lay yónnee comme booy Oustaz Oustaz Sénégal bi lañ toll de Oustaz armée yëpp góor ñaa fa ne mil góor ndax daw nañ ba dee nga wax ne armée nañu nangu armée de jigéen góor ñi rek a fa ne daw nañ ba dee dañuy daw rek armée moom yàlla xam na ne man góor ñi d'accord Fatou man gis nga moom ku deful safaat ku deful lu baax man xam naa defoo leen lu baax mais bu ñu waxee dëgg rek góoru Sénégal yi dañuy daw de ñenn ñi oustaz jigéen ñay daw oustaz taxaw góor ñi gën ci àdduna jàmbaar lañ bi de oustaz jàmbaar lañ góoru Sénégal bokk nañ ci góor yi gën ci àdduna waaw nangu naa bi daw leen tukki ngeen xool sëykat yaa ngi góor yi jàmbaar lañ d'accord naa ngeen ne ay jàmbaar la jàmbaar lañ Oustaz waxuma jigéen ñi duñ jàmbaar de man waxuma lool pourcentage waxuma jigéen ñi duñ jàmbaar de mais dama ne góor ñi jàmbaar pourcentage góor ñi ñoo gën a nekk jàmbaar 10% ngeen oustaz góor jigéen ñi ñu ngi sëy góor ñi am na ñu sëy mais ñenn ñi la parce que yaa ngi wax sànq cadre nay yaa ngi wax lu bari mais am na góor ñoo xamante ne tey ji neexu ñoo sëyal parce que dañoo rëy góor ñi nga xamante ne ñoo war a jàppale jigéen góor ñu ci bëri dañoo rëy neexaluñu seen jabar yi loolu dëgg comprendre ñu leen nabbeewuñu leen li war seen diggante ak ñoom defuñu ko dëgg la alors que yow da nga bëgg ku jigéen ki sa yàlla te yàlla rek tax léegi nag da nga jàpp ne jigéen buñ ko muuree mu ñëw sa kër sëy si lañ ko yebe yow dañ la kaa war a yebe léegi jigéen gi moom day ne ci kër gi di tarbiyu di def lu ne mais yow ko góor ki tout le temps yaa ngi toog fi nga toog lan nga am benn kàddu mooy wax bu dëgër wax bu naqari dama ko gis jigéen ci góor ñu ci bëri ñu exemple la plupart ci góor ñu bëri noonu la ñuy doxee mooy seen joxewuñ seen dara matul mais fu ñu toll dañoo ànd ak naqari dere da nga leen di may soxna seen soxna dañuy mel nu leen neex per nga gis nit ki bëgg ko ñu may la ko mu sëy ak yow waaye bu duggee sa biir kër bu la mayee ndox bu ñu toogee fekk ñaari at bu la mayee ndox doo bëgg naan ndoxam parce que na nga koy toppatoowee la jigéen ñu ci bëri nag souffrance boobu dañ koy dund ci Sénégal te am na yoo xamante ne pour man ñun war nañ ko mën a moytu comprendre nga góor ñi war nañ mën a moytu loolu ci beneen côté bi am na góor ñoo xam ne sincèrement man dama cee teg sama bët ay sëykat lañ parce que am na ñoo xamante ne sincèrement sama waa ji sëykat la dëgg la xam nga wax nga léegi dafa yaa ngi seetlu lu am solo dañuy wax ni ñaar waaw ñaar jugul góor bi nga tudd léegi rëy rëy jugul góor biir léegi si dañu wax ni ñaari jikkoo ngi nii baaxul ci góor mais baax na ci jigéen waxal waay rëy am na baaxul ci baaxul góor ci góor mais baax na ci jigéen baax na ci jigéen mën na rek. xamul tax mooy ku dul jëkkëram daa war a rëy ci yow warul mën a doyee di sa kanam li muy doon jëkkëram war la ko wax li muy wax ak jëkkëram war la ko wax kon moom may nañ ko loolu foofu
mu tiitoon tuuti fulla ak lu fayda jëkkëram rek mu tiitoon sa kanam mais benn mais baaxul ci góor moom rëy baaxul ci moom ci biir sëy moom chaque jour dafa war a wàcc parce que looloo koy dimbali xam nga pour rëy boo deful ndànk rek maanaam doo mën a gérer li nga bëgg a gérer parce que doo nangu kenn wax yow sa kàddu day dëgg kasaale koy mel ni yooyu beneen bi mooy nay baaxul ci góor baax na si jigéen mais baax na nag ci jigéen nit daa war a nay ci alalu jëkkër sàmmal ko alal nga sàmmal ko alalam Seydina Muhammad moo ko wax mu ne jigéen day sàmm alalu jëkkëram buy sàmm nag alal doo ko pasar pasare dañuy pasar pasare dañuy yàq kon ñaar yi mooy bi nga doon wax laa lay dëgg la rek mooy ñaar yu baaxul ci góor la mooy rëy ak nay baaxul ci góor mais baax na nag ci jigéen waaye am na jigéen ñoo xamante ne tamit oustaz doo leen war de yàlla na ma yàlla baal xam naa société am na ay jigéen waaw noo taxawal parce que buñ nee góor dafa war a yërëm jigéen góor dafa war a jàppale jigéen góor gi am conscience bu tranquille góor gi am responsabilité xool jabaram ba mu doy ko mu bàyyi ko mu liggéey parce que bëgg koo gàllankoor la mu koy tàggu ndax bëgg lu ko neex mu tàggu la nga bàyyi dem liggéey parce que da ngeen am relation 10 ans mu takk de 2013 2014 sëy bi tas parce que lan daf laa bàyyi nga dem liggéey ba nga dem liggéey yow da nga doon lëkkaloo ak sa patron te patron boobu nga doon lëkkaloo moom avant muy jël décision moom wër na ba gis ay firnde yu leer nañ ba wax ak patron bi sax ba mu leer ko ne kii xamul woon ne diw mii dafa am jëkkër bi affaire bi leeree tamit dafa continuer waat te pourtant mi ngi muñal jabar yi léegi jigéen ñooñu moom seen problème lan la ak société bi fi mu toll nii. jigéen yooyu de boo jëlee góor ñu ci bëri benn nag la ci. góor ñu ci bëri nag nanguwuñu bàyyi seen soxna yu ñu dem liggéey parce que yu mel nii moo tax. waaw ñoo xamante ni kenn du leen seen bàyyi patron yi leen di courtoisie moom moo tax. maanaam xam li tax ñu nangu laa bàyyi nag yaa koy wane 10 ans relation ngay ànd ak nit ki. mu takk le 2013. 2014 sëy ba tas. léegi xam naa ne. après dañ naan di góor ñi ñoo mënu téye jabar. xam nga mënu mën a téye jabar de. xam nga yàlla na nu yàlla dimbali. mënuñu koy jabar. yàlla na nu yàlla dimbali ba. critères yi Seydina Muhammad waxoon. sallallahu alayhi wa sallam ne moom la jigéen di am nga daw dugg ci moom. sunu yu jigéen yàlla na nu ko am. amiin mooy lan. parce que yonent bi dafa ne woon. bokk na ci critères yu jigéen. yu ñuy wër pour takk leen. bokk na ci jigéen ju doyul. doyul xam nga tey bu xaw a manqué la. xaw a manqué ci sunu askan sunu réew. moom moo ñu dal sax nag waaw bu ñu waxee dëgg rek. te boobu mooy fondement. ci sëy. doyul doon ak gore parce que nit gis nga ci doyul ci la yeneen melokaan yëpp di dugg. jigéen bu doyloo. mboolem melokaan yi mu soxla ci la koy fekk si. maanaam yi ñu soxla ci biir néegu sëy yëpp da koy daw da koy wut si. maanaam ci misaal nga ne acier buy xëcc. ay jikko yu baax ci jigéen mooy doylu. acier la doylu acier la ci jigéen buy xëcc jikko yu baax. jërëjëf Oustaz mais jigéen yi doylu nañ nag jigéenu Sénégal yi ak ñoo doylu. bëreetul waaw Fatou. Fatou Sénégal la ne Fatou Sénégal la ñu ñun nekk. dëkk ñu Mali de voilà Fatou dëkk ñu Mali de ñun Sénégal la waaw ñu mais lan mooy nekk. doylu. dëkk ñu Burkina de man nag boo ma laajoon loolu ma d'accord. waaw lan mooy doylu bu ma xëyee rek dama jigéenu Sénégal la. waaw léegi lan mooy doylu parce que xëy na man ni ma gisee doylu ak yow ni ko gisee du benn. waaw léegi leeralal ñu. en fait doylu. mooy fexe ba loo amul doo ko yëg. mooy fexe ba loo amul du la métti. jërëjëf Oustaz lii mooy doylu. jërëjëf doylu mooy fexe ba toll ci niveau lu ma amul du métti. lii nag heure bu ko jigéen desee. doo ko dégg moog ci këram ñu coow. mu lu mu ko jox Fatou coow yi ngay dégg lu bari. dama lay wax. coow li ngay dégg yu bari ci biir néegu sëy. ñaa ko doylu la mooy dafa am lu mu. gis feneen. ok dafa am lu mu gis feneen. maanaam loolu tëj bëtam. mu jàpp ne moom sëy boobu la war a am. mais góor dëgg la Fatou. waaw ngeen góorgóorlu amul rek. léegi na góor gu waaye danga may d'accord li ma wax ba pare. loolu day andi problème wala daa jàppoon loolu day andi problème. góorgóorlu weesul am jom nangoo liggéey d'accord loolu day andi problème. Fatou loolu day andi problème ci sëy. nit heure bu gisee biir néegu sëyam. mu teg bët beneen sëy. rek commencé naa yàq sëy. problème majeur sëy nag loolu dañ ko bàyyi xel. jigéen ju ne ci néegu sëy. teg sa bët ci beneen néegu sëy commencé ngaa yàq sa sëy te yow. loolu mooy lekk ñu gëléem. kooku mooy jabaru gileem waaw kay jabaru gëléem a ngoo. firil nga ma ko mooy boobu lekk fii te xelam nekk fële. firil nga boobu gëléem noonu lay lekkee. comme ni góor ñi di def. waaw gëléem heure buy lekk fii xelam a ngi fële. ah góor ñi. loolu jig na góor. jigéen jigéen.
dëgg la moo tax ngeen di dugg ci musiba tamit. waaw dama lay wax di wut ay jabar comme ni ngeen ko waxee góor te jugul jigéen dafa bëri. dafa bëri. jikko yi jigéen te jugul góor dafa bëri faaw askan wi ñu xamal kenn ku ne yan nga moom. saas. faaw ñu koy xam ci réew mi. ku nekk sa rôle. damay bañ ñu jaxas suñuy nit. buñ jaxase rôle yi daal. jabaru bëy tamit am na de ah. buñ jaxase rôle yi. jabari bëy. waaw léegi. kenn ku ne dañ ko war a xam. jabari bëy am na. léegi mooy jabar bi nga xamante waaw am na. damaa ñëwoon sànq ci xeetu jabar yi te li may wax nii kilifa gu baax maanaam waaw dinaa ko firi maanaam wàllu kaamil moo ko doon firi daana wax ni bépp doomu aadama bu ma toogal benn jotaay balaa man waxtu ma xam ni sa ndey daan séyee kilifa gu mag la maanaam du ma tudd turam waaye oustaz xam na ni sunu mag ñu baax ñi kilifa yi suñu borom da leen daan defal mooy jullit bi nga xamante ne rek jullit bi wér di jaamu yàlla na mu ko waree suñu borom mën na koy xamal xeetu xam-xam yoo xamante ni du ne ci téere oustaz xam na li may wax yenn saa yi nag nit dina wax ñu ne lii gisuñu ko ci alxuraan wala gisuñu ko ci xadis fekk maanaam la suñu borom di xamal la nitam mooy nit yàlla yi beneen la suñu borom di xamal nit yàlla yi loo xamante ni newul ci téere moo tax nag weddi wóorut waaye li ñuy wax nii kilifa gu mag moo ko wax fii ci Sénégal bi mu waxee loolu daan ni jabaru bi mu tàmbalee ci jabaru basang damaa bëgg jigéen ñi déglu moom bu baax jigéen ñi nga xamante ni ñoom xam na ni ay jabaru basang lañ jabaru basang mooy jigéen ñi nga xamante ni du la defaral du la yàqal maanaam bi ngay xëy fi nga bàyyi woon ci kër gi boo wàccee fa nga koy fekk mooy jigéen ñi nga xamante ni en général boo déggee fii xam yéen a ma gën a xam li may wax dañ naan diw daa texit nga xam ne moom lijjantiwul dara bu jabaram wàccoon bu waram këram wàccoon jug may ko ndox sax wala tàngal añ bi sax taayal na ko. mën na kaa fàtte sax bu xefee sax soo maanaam borom kër gi mooy dem rootal boppam dem sangu ji moom fa mu toog du fa jug maanaam du la defaral du la yàqal. kilifa googu dañuy jigéen ji sëyi noonu te waccoo ko bis boo ci amee doom yooyu mooy doom yi nga xamante ni fépp fu ñu dem ci àdduna dañ fay des ginnaaw mooy nit ñu dese ñooñu nga xam ni lépp loo xamante ni rek waxuñu leen ko duñ ko xam. maanaam duñ xam dara yenn saa yi nga am xarit boo xamante ni sax day tëxit ba du xam loo ko waxul moom du ko xam. te loolu gis ngeen ko ci société bi. góor ñee ci ëpp de am na de. waaw xaaw damay eggale rek su ma paree. léegi damay eggale léegi mu ne doom maanaam nit ñu tëxit ñooñu li leen tëxit googu li koy waral mooy jigéen ji nga xamante ne da ngay sëyee comme jabaru basang mooy waral ngay am njaboot gu mel noonu. d'accord ñu jàll ci beneen nga ñëw ci jabaru gileem. oustaz wax na ko sànq. mu ne mooy jigéen bi nga xamante ni loo ko defal du ko gis boo ko indiloon léegi Sambara Kousé mu ne la bu basu faatu mi moo ko daax. nga indil ko bu faatu rek coow li waaw damay eggale. léegi loo ko defal moom du ko gis doo ko defal mukk ba mu gërëm la maanaam chaque jour bëtam bi mi ngi ko teg ci ay jàmbur. ñu dem ci beneen. ñu dem ci beneen léegi kooku dani la jigéen ji sëyi noonu te tuuboo ko boo ci amee doom mooy doom yooyu nga xamante ni jigéen mooy ñi soxor ñooñu nga xamante ni buñ amoon àdduna ak li ci biir buñ amoon immeuble nga bëgg a tabax immeuble seen wet duñ la ko yéene mën nañ laa liggéey sax far nga dee. Sayyidina Muhammad daf ci wax nag ci foofu daf ni waaw laa yanzuru llaha ila imraatin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. jërëjëf Oustaz sallallahu alayhi wa sallam daf ne yàlla na ngeen yëg ni bu ñu dekkee yowmal qiyaam du nangoo xool jigéen ñi nga xam ni daawuñu gërëm taraange leen seen jëkkër lay nangoo xool. jërëjëf Oustaz bu ñu ko jubee danaan ñi bu ñëw waaw ñu dévier leen. jërëjëf Oustaz ñëw sama wet la wax. jërëjëf Oustaz suñu borom wax. est-ce que am na jigéen gudul gërëm jëkkëram ci teraanga daa neex de koo ko defaral mu gërëm la. waaw mooy jabaru gileem ji ñu tudd. Fatou am na koo xam ne boo ko defal ci mbuus mu bëtt ma. mooy jabaru gileem gi xamuñu waxuñu ñëpp daal. def ko ci mbuus mu baax mi. léeg-léeg nga dégg ku ñemee taxaw publiquement ne defaluma dara. musuma defal dara te billahi famille bi mu taxaw di ko wax ñëpp xam nañ day kàcc waxul dëgg. dëgg la sax mais ñeme naa taxaw waat ni defaluma dara. mer la day fekk mu waaw kay moo tax nag loolu moo baaxul Fatou loolu la ñu di wax. day màbbal jëf. daf ne maytu leen. ñàkk gërëm. teraanga. dëgg la. Fatou nit mënul teral nit ba mu tollu benn bëccëg. nga xëy benn bëccëg. bëgg a taxaw adduna yëpp taxaw nga defal ma dara. dëgg la loolu dafa njuumte la ci jigéen ñi dañuy juum. mais nañuy def ndànk gis nga Fatou nit mën na xuloo te du wax.
lu ñaaw. dëgg la léegi. donte nag papa ne woon na xuloo waxante lu ñaaw la moo tax ma ne booy bi yow doo mëmal nga. dëgg la maanaam xuloo mën na waxante lu ñaaw. mais dama ne nit. bu meree it na def ndànk. na def na ak dal am na kàddu yoo xam jërul génn ci biir famille. masuma defal dara. ngeen mer. adduna yëpp xool. ak fi mu la yóbbu. ak fi mu la jëlee ak fi mu non la àddina day gis li ci biti waaye li ci biir kenn xamu ko est-ce que da la doon defaral wala yaa doon suturaal sa bopp di defaral sa bopp tamit wax nga ko sutura kay lu jëre li jënti tudd nga ko yaa ngi suturaal ki la yàlla booleel tax nga am sutura sax teraanga la teraanga la mën na ba laata nga ànd ak moom kon bu mu la tooñ ba ngay xam yu sutura Fatou dama ne ki la yàlla booleel far teraanga ñëw ci yow jàppal ne moom la waaw yàlla ci moom la fekk ak sa teraanga waaw dama ne mën na la fekk ak sa teraanga xam ni tey la tax bu nit taxawee ne defaluma dara adduna yëpp lànk mooy wane ni moom bokk na ci sa teraanga day wane ne amoo woon tolloo woon fii bi nga ànd ak moom nga egsi déedéet Fatou gis nga loolu jigéen da koy dal day dal góor góor sax léeg-léeg mu xam ni yàlla boole gi ma booleeg diw mii maanaam seen wërsëg ci laa ànd suqalikoo fii waaw wërsëg loolu day am kon bul taxaw naan ko góor bu taxawee ne jigéen ñëw jigóo ma te ñëpp gis fi mu la yóbbu fa ngeen àndee ñaar dañuy xam ne wax nga lu dul dëgg dëgg la kasaalika noonu laa waxee dama ne nit bu muy weddi taraanga bu muy weddi lu fees bët lu ñëpp gis ci bët bu mu koy weddi Seydina Muhammad ne ku ko def yëgal ni boo dekkee mal qiyaam yàlla du la nangoo teg bët te mooy kan mooy ki nga xam ne la tastaghni anhu mooy ki dul doy jërëjëf Oustaz jërëjëf léegi maa ngi yemoon si jabaru gileem Oustaz maanaam li mu def foofu am na solo trop ndax lii moom soxna si lii dañ kaa war di waxtaani bis bu ne ndax lii mooy tax société bi jag tant que lijjantiwuñ lii société bi mënta jag xamul jigéen ñi ñoom ñooy tax société bi baax maa ngi yem si jabaru gileem wax naa ko ne bu ci amee doom bu ko tuubut mooy doom nit ñi soxor ñooñu nga xamante ni duñ bëgg kenn am dara te li ma fi wax yëpp yéen a ngi koy gis am na ñoo xamante ne buñ yoroon lu dul jeex bëgguñu ko am dara boo sañse woon mbubb bi nga sol sax ñoom bi ñu sol bu ko dàqee sax yow yéenewuñ la bi nga sol jigéen ji sëyee jabaru gileem maanaam suñ borom du sànki jëf da nga yaakaar ne ni ngay sëyee say doom buñ juddoo duñ mel noonu ankay ci li ngay sëy ci la suñu borom doom ji mel noonu moom la lay jox li nga liggéey ngay fayeeku li nga liggéey ngay fayeeku mënoo sëyee nii suñu borom ñëw di la jox doom ji ñëpp di naw mënul ne mënuñu fee bàyyi yenn kàddu léegi ma jàll si jabaru mbaam allahu akbar mbaam yàlla musal tur wi rek dafa waaw déet lu jabaru mbaam tur wi fu jabaru mbaam amee góoru mbaam am waaw xam nga lislaam wax leen pour ça ñu xam tamit xam nga bu nee jabaru mbaam bu nee jabaru mbaam lislaam sax yonent bi gis nga leeral na ne jigéen boo meree sa soxna am na nu muy wax noo koy xañee sa bopp di ko xañee ba egsi ci dóor Oustaz du ma bàyyi ma fen xam nga am na léegi kooku mooy jabaru mbaam mooy jigéen ji nga xamante ni Oustaz nee na jigéen kenn du ko dóor du nekk nit Oustaz nee na jigéen kenn du ko dóor non daf ne ah de bëgg daa am fu ma tàmbalee yonent bi daa am fu mu tàmbalee dóor bi waaw bàyyi ma ñu egsi daa am yonent bi fu mu tàmbalee léegi étape par étape ba egsi ci dóor bi ba egsi si dóor bi ah mais dóor ba mu waxoon ba mu waxoon jàngale woon léegi dóor ba ma jàngale woon léegi li tax ànd ak yow foofu maanaam mag ñi bu ñu daan jàngale yow mi jàngut duñ la réeral dañ lay wax li gën a woyof terre à terre mooy dinaa la rek jabaru mbaam fekk jabaru mbaam boobu boo demoon ci yonente bi ci xeeti jàngalem indi na ko waaye mag ñi dañ lay wax li terre à terre ngir nga mën kaa comprendre ci bu gaaw moo tax ñuy indi xeeti jàngale bi naan la ay jabaru giléem ak waaye yonente bi lépp la leeral bàyyiwul dara léegi bu ñu nee la jabaru mbaam mooy jigéen ji nga xamante ni maanaam di nga ko mere xañ ko sa bopp bu la joxee lekk di nga maanaam nga ne ko baax na te la nga koy digal du ko def di nga ko booleeg ay waajuram di nga ko booleeg yow say waajur di nga ko booleeg xaritam intime kooku mënti xam rek nga xam ne bu ko waxee dina dégg boo ko waxee du tax mu dégg lenn doo ngay tax mu dégg la nga wax mooy sa loxo bi jóg loolu lañ tuddee jabaru mbaam loxo bi bu jógee waaw du dóor de kay du dóor de li may wax nii yéen a mu gën a xam fii nag góor boo tollee ba foofu boo ko kalaamee say waajur waaw faalewul nga kalaame ko ay waajuram faalewul ay xaritam nga kalaame ko ay xaritam faalewul faatu kii même ko waxul mbaam nga mais dóor bi laa bëgg mu leeral ne dóor bi dafa am façon ma boo ko dóorul waaw jàng man na waaw damay gis jigéen ñoo xamante ni seen àdduna lenn rek moo leen ñor boo waxee mu ne man jëkkër bu may dóor di ma tulli di ma def nii laa bëgg jabaru maam la kooku jabaru maam la léegi ma leeral affaire la mais seetlu na ne jigéen ñi dañ koy wax léegi sama nawle jigéen dañ koy wax dañu naan
dafa am baabu balaa may kontaan am loolu beneen façon la parce que ci góor ñi tamit da nga koy gis dafa am góor ñoo xamante ne dañoo bëgg aussi ñu leen di violenter 6 ay 9 la rek ñoom mën nañ ànd mais man fi ma bëgg nga gën a leeral oustaz mais dañuy leeral kii li wax ci jabar jooju déedéet daane la ko ba léegi damaa may ma tuuti rek ci dóor bi damaa bëgg mu leer de oustaz da nga ne fii dóor damaa bëgg mu xam ne moom bëgg a fàllu mii na leeral dóor bi parce que da ngaa ne jigéen kenn du ko dóor boo boole ba yegg si tàpp lañ wax tàpp déglu ma leeral lool boo dóoree violence wax maanaam waxuma dóor excès guñ ci dóor dama ne waaw jigéen boo ko boolee oustaz tënkal na la ko de déggul nga boole kook ndeyam ak i baayam faalewu leen nga boole kook sa ndey ak sa baay yow faalewu la nga boole kook sa jabar sa ay xaritam waxtaan ak moom suuf sedd ci suuf faalewu la dama ne faatu kii jarul dóor mbaam la kii mbaam muy dox la waaw ante laa gën a tuddóor mais niseetul kooku mbaam la ak kay ku dul dig nit mais niseetul mbaam rek ngay waxal jaaral ni mu lànk ne jaaral nga dóor léegi est-ce que xool ngeen non bul dóor parce que koy bërgal parce que mbaam rek nga daan jaaral ni mun la jaar wala jaar ni kon nañ ko bërgal indi waaw kay dama loolu mooy si beneen xool nañ cause yi penda cause yi duñu xool lu tax andil ma beneen léegi jigéen du fi mbaam waaw baa may gën a faatu xam nga faatu li may wax ni moom gis nga ko ci société bi xam ne li may wax ni lu am la man mais moom yow xam nga ni li may wax lu am la xam nañ li fi xew la uray day wut place moo tax waaw ni mu wutee place baax na ànd ak yow ni mu wutee place baax na fi mu ne bu suñu borom yegsee rek waaw mais ni mu wutee place baax na man gëm naa sama bopp léegi nekkuma ci affaire mais dañu nekk ci defar société bi dama ni lii dafa am Penda léegi lii lañ bëgg léegi jabaru maam mag ma ba muy jàngale dani jigéen ji sëyin noonu maanaam te soppiwoo sëyin wa boo ci juróo doom say doom ak fun mënti dem tant que dóoru ñu leen lan lay wax du nga xam bëri na fi élèves yoo xamante ni wala koo xamante ni fa muy jàngee métier tant que dóoru ñu ko la ñuy wax du ko xam boo doon expliqué loolu c'est éducation bi la wala ñu léeg-léeg nga gis xale c'est waxin la mag ñi dañuy jàngale ñu aada yi lay wax boo tawee da nga koy gis da nga koy gis ma ne lii ma lay wax nii dëgg la léegi mootula ko jigéen ki mu sëy noonu moo tax waaw léegi lan moo waral xale di të dem ba ci kanam jub loolu waaw baa nga ñëw mais dama ne baa nga ñëw dañ ko defar donc ça veut pas dire que ni man mii il faut ñu dóor ma non parce que nit ki bu ngeen nee ay doom boo xamante ne il faut ñu dóor ko pour mu dégg te gis nañ fi ay xale yoo xamante ne seen bas âge dañuy dëgër bopp manque changé léeg-léeg jigéen xale bu ndaw dem sëy ñu di ko dóor ñu naan am na ko ndax yaayam nii lañ ko daan def nit mën na dem sax ba nekk mag dëgër ko xaw ma man li may wax moom li ne fàng la li may fàng te li may wax te li may wax newul fàng de kilifa gi ko doon jàngale kilifa gi ko doon jàngale du waxee bakkanam maanaam nit suñu borom la néewut ba muy waxtaanee lii néewut daa toog ngir bëgg a waxtaan rek waaye daa xool li nga xamante ni da kaa gis ci société bi te li tax mu wax ko daa gis jigéen ñi nañuy sëye moo waral li am bëgg fàllu xam nga yonent bi dafa wax ne waaw xayru nisaa yi waaw dañu déglu bu baax yonent bi daf ne jigéen ji gën ci jigéen ñi ëllëg yi mooy jigéen ñi nga xam ne isa nadara tusirruhu soo ko xoolee rek waaw jabar jigéen ci jabar yi mooy jabar yoo xam soo nee tëll yem ci moom am mbégte dëgg la loolu neex na yàlla naa ci déglu loolu muy benn mu ne beneen mooy wa tutii'u isa amara loo ko digal balaa ngay daaneel ma nga ca mais ñaareel mu ne ñetteel bi mooy wala tuxaalifu fi nafsiha wa maaliha maa yukun ne beneen bi mooy doo am ñaaw njort ci moom ak ay góor beneen bi mooy ku lay sàmmal sa alal jërëjëf yéen ci ne ne yii ma tënk mooy jigéen ji gën ci àdduna dëgg la jabar ju mel nii quoi neel man maa tebbe aas bi di gars yi naan aas yow ci aas yi nga tebbi mooy jigéen joo xam ni heure bu ma ko xoolee am mbégte muy beneen bi mooy heure bu ma ko digalee balaa may daaneel ma nga ca yoon ca la ma ko digal dëgg la kon Fatou jigéen day d'accord ne sa jëkkër bu fekkee mënul la dara déglu leen Fatou lii dafa rafetul sax sa jëkkër mënul la dara ba kalaame ji la lu ñu xalaat rek xalaatal li may wax rek ndax rafet na mu kalaame la ak sa ndey mbaam la yow respecté woo sa ndey mu wax ak yow woo la faale woo ko non parce que Fatou ci misaal Fatou bàyyil nangam ci misaal jigéen muy sa maam nit di sa jëkkër mais Fatou li ñu wax moom moo ñu gën a xam sax bàyyil nangam non moom xam nga lii moo la gën a xam moo ñu gën a xam waaw su associé bi lay kii nii rek wax ci biir waxtaan bi moo gën a xam sa ndey woo la ne la sa jëkkër neen dëbbagul yedd sa nijaay te nañ waxante dëgg Fatou mën naam sax la mu lay tere après buñ ko seetee ngënal la ca yow bëri na fi ñoo xam ni da leen sa jëkkër tere ngënal la après ci ñoom la de dëgg la de bàyyi nangam
nga dëgër bopp mu dem kalaame la ak say kilifa te foofu rek la mën a jëm mu kalaame la ak ñoom say kilifa woolu la ba nga ñëw ñu wax la ni sa borom kër nee na nga bàyyi nangam Fatou terewul ba nga demee ci say xarit xam nga la wax mu day dof doon naan damay kalaame dina am ma gën a dof foofu waaw bii day am na ñoom noonu la ñettee bu ñëwee ci kër gi tey sa waay tey nga si biir sama yaay di ko wax mais daal lijjanti ba sonn si kër gi man dama ko gis parce que am na ñoo xamante Fatou am na vocal yooyu dap yoo xam ne loolu nga ciy gis waaw dëgg la mais da kaa lijjanti ci kër gi ba sonn waaw man rek léegi nga def vocal yooyu léegi fekk ku góor ba pare gi def ñàkk rek léegi teg ci maanaam léegi loolu rafetul fa xaar Oustaz daane bu fa yeggee jigéen bu fa yeggee ak jëkkëram mais xam na ni moom boole ko ci biir nit ñi nit de bu wàccee nit dañ koy wutal beneen tur beneen tur rek moo tax ñu naan jabar mag naan ñi di ko dàkkantal di ko wut kuñ ko doonte nit du doon mbaam waaw waaye loo tax jikko jë jàngale la xam rek nga jikko jë mooy jikkoy mbaam waaye du nit mooy doon mbaam xam nga bi yàlla naan kuunu qiradatan xaashiin ci alxuraanul karim suuratu baqara ba yàllay wax waa réew moom naan leen nekk leen ay golo du nit ña noone ay golo déedéet comme leen di alak du nit ñi la ko golo de maanaam dëkk ba la fexe ba nit ñi di ko yàq boo fa tabaxee ñu bambal ko boo defaree ay biis ñu dóor ko ay xeer ba mu toj maanaam jikko ya la soppi yàlla ne ñooñu dama leen naa soppi golo damay bañ mbaa ñu ne Sénégal soppi woon loolu laay bëgg jërëjëf Oustaz léegi daa am fu ma tolloon demal ci beneen Oustaz fi muy duggee dafa am solo trop ndax lii dafa am solo seen plateau bi da ngeen kaa xeeb waaye xeebuwut da di loo xamante ni mën naa jëriñ àdduna ndax li nga xamante ni mooy defar nit fi nit di soxi ko di fa sosoo loolu di caaxaan dafa nekk lu sacré moo tax bu ñu koy waxtaanee dañoo war di wax nit ñi dëgg li ngeen di def nii dara ëpp ko solo jaamu yàlla tamit féetewu ko kaw li ngeen di def nii liggéey la waaye en plus jaamu yàlla da ngeen ci am tiyaaba di ci am seen pay kon liggéey bu am solo la moo waral comme maanaam bu ñu koy waxtaanee ni ko Oustaz di defee di indi alxuraan di indi li yonent bi wax da ci am solo Soxna Fatou tamit ni mu ko waxee baax na ndax fu ñu nee jigéen it buñ bëggee mu sëyin bu rafet wala jigéen ju mel nii war naa am góor gu tamit gu baax gu taxaw si wetam di ko jàppale léegi damaa yemoon ci jabaru mbaam ma ñëw ci mag ñi daan wax ci jikkoy mbaam bokk mag ñi daan wax ci jigéen ji yor bokk comme nee na ma ñëw si jikko yi mag ñi doon wax jigéen ji yor jikkoy xaj kon léegi du ma wax jabaru xaj léegi jigéen ji yor jikkoy xaj mag ñi doon na wax am na jigéen ñu mel noonu mooy jikkoy xaj xam nga mooy ban jigéen jigéen ji siis nga xam ne bu nit ne asalaamaaleykum ci kër gi sagom tàggoo ko naa léegi xam nga li may wax fi mu toll nii nag ñëw ngeen ci jigéen ñi am na jigéen ñoo xam te ni bu gànnee asalaamaaleykum rek maanaam seen kanam soppeeku day sens yow mii nuyoo sax boo toogee xam nga ni kii ni mu la accueillir day fekk tàggoo balaa ngaa dem kër jàmbur waaw ma xaw a daaneel loolu civilisation la da ngay tàggoo waaw da ngay yëglu mais nag aada bu aada ak 6 ça fait 2 de aada 6 moom 6 la tudd waaw daa am ñoom te ni dañu siis ñoom bu duggee sa biir kër da ngay accepté am waaw na mais nañuy duggee sa biir kër soxna ko accepté mais bokkul ak siis mooy waral bii nag ñëw ci siis waaw kay siis mooy waral nit dugg am na ñoom te ni bu nit ne asalaamaaleykum ci kër gi moo xam sa yaayu borom kër moo xam sa mag borom kër wala ci njëkk yi wala say xaritu borom kër ku ne asalaamaaleykum ci kër gi kanam gi day changé moom daa gëm ni moom kase ak borom këram ak njabootam moonte ne yàlla fase na ci soxna waaw ab yonent waaw Seydina Ibrahim wax na doomam bu góor mu bàyyi soxnaam looloo tax yàlla fasal waaw dëgg la kan moo ne woon si buntu kër gi changé ko waaw moom la moomu moo ñëw di jigéen ci siis la jigéen ci siis la di recevoir ko normal waaw kay siis ko ci kër gi léegi lu mag ñi wax rek yàlla ne ko mag ñi dañoo am kii léegi lu mag ñi wax rek l'islam la dañ lay jàngal yow mi nàmp wolof nga xam ne sa jàng soriwul dañ la koy saraal ci olof gi mu leer nga xam ne duñ la réeral naan la di la firil nga xam ne mën ngaa bañ a bàyyi xel waaye dañ la koy wax ci ni mu terre à terre ngir nga comprendre mooy jigéen ju siis waxuñu ki nga xamante ni daa ñëw rek tàggoowut wax lañu wala ñu ki nga xamante ni maanaam nam doxalee baaxu waaye dañuy wax jigéen ji siis loolu dafa am dañ koy nangu dafa am jigéen ñoo xamante ni dañu siis xarit bu ñëwee ñu siis ko yaayu borom kër ku ñëw ci kër gi dina doxalee yow noo xamante ni maanaam ba fu waroon a fanaan sax doo fa fanaan da ngay gontuwaat ñibbi góor bu siis nag waaw damay ñëw jigéen di siis mooy indi mooy indi loolu yow Fatou góor nu mu mën a mel jigéen da koy soppi maanaam soxna sax bu góor siisee te jëkk jabaram siisul dina sonn day soppi soppeeku de day sonn waaye du feeñ du feeñ fii ku mu ne bëgg nga soxna soo xamante ni day doon soxna soo xamante ni képp ku ñëw sa kër bu la fa fekk dina la accueillir boo xamante ni boo fa jógee di nga ni yi sawaay sa soxna si def macha allah accueillir na ma te fekk la fa yow borom kër gi waaye dina la accueillir noo xamante ni macha allah di nga xam ni kii
kii jigéen ju baax la te yenduwoo ci kër gi ci accueillir ba accueillir dafa am solo même ba ci société yi ka nga fay teg ak muy hôpital ba ak fépp accueillir ba chaque jour la ñuy xuloo ñu ci hôpital moom la ñuy xuloo ci entreprise yi. ça dépend aussi ni nga ñëwee rek hôpital. waaw mais kooku noonu jigéen jooju mooy génne dem ci hôpital bi kooku mooy génne dem ci société ba léegi kooku tamit mooy nekkaat ci biir kër gi ni muy doxalee ci biir kër gi bu génnee noonu lay doxalee ci biti léegi jigéen ju mel noonu dañ ne la bu amee doom mooy doom yooyu nga xamante ni du ñu am benn xarit wala benn wóolare foo leen fekk seen i kër dañuy dem ba danaan lu maanaam tey jii bu fekkoon daa jigéen maanaam daa ñëw si jotaay bii toog bu toogee tuuti du xadde ñii ñooy jug bàyyi ko fa dangay gis kii ne sa waay xam naa ba ci kanam diw na xam naa si bi kanam maanaam day soof nit ñi du dem benn jotaay ba safa nit ñi moom jotaay bu mu yegg boo moytuwul ñëpp jug bàyyi ko fa moom mën naa bañ a xam nu mu demee lu waral muy dund lii fekk mag yi bu lay jàng dañ leen ndey lépp lu muy sëyee day feeñ ci doom loolu dëgg la loolu du caaxaan de dañoo yaakaar ne dañ koy wax rek pour sànni népp lu jigéen di sëyee day feeñ ci doomam nëbbatul ñu ñëwaat ci jigéenu paaka jabaru lañ set moom lañ doon wax jéego lañ set di ngeen dégg ñu naan jéego lañ set mooy ki nga xam te ne da lay ñëw fekk macha allah nga jubóog sa njëg sa waa kër jubóog sa famille jubóog say xarit jubóog ñëpp muy ñëw di ko dagg ba ngeen mujjee si appartement yéen ñaar kese mbokk dootu la seet si xarit dëkkandoo ñëpp lay baax maanaam da ngay gis ngeen fi ba tàyyi borom kër goo xamante ni famille mag ñëpp koy bàyyi gis ngeen ko fi ba tàyyi ñëpp koy bàyyi ndax lan soxnaam ni soxnaam dañuy dem ba ay waajuram sax dañ koy gedd far bàyyi ko ak soxnaam rek loolu ci da ngay gis sëy yooyu faa mu tasee waaju day mujjee ñëwaat ñu ne ko waxoon nañ la ko léegi dana la ci bépp jigéen joo xamante ni day sëy noonu bu ci dellu ginnaaw bu juree doom mooy ñi ñooñu nga xamante ni kuñ kóllëranteel kóllër ga du yàgg tey jii bu xëyoon xam oustaz mi li muy baax lool oustaz doon nitam day xëy rek oustaz ba ko day dem ba naan man lan laa def nit ñi man ku ma am relation rek ci ni muy mujjee mooy nga bàyyi ma day dem boom bay poser question am loolu te moom au fond de moom xam na ni du moom waaye ndeyam moo ko teg li may wax nii lu dëgg la de. waaw damay gën a pare ko ba ma xool damaa bëgg a résumé dara dañuy fàtte waaw oustaz dama bëgg mu ñëw ci bi ma gën a neex jéego puso. waaw léegi may ma tuuti waaw d'accord léegi may ma tuuti rek ma ñëw ci maanaam ki mu ne voilà ku siis ki waaw ci jabaru ku siis ki waaw benn jigéen siisu te tamit boo nee jigéen bi dafa siis d'accord naa rek boo déggee ma ne benn jigéen siisul te foo fekk jigéen gu siis rek fekk nga fa góor bu siis est-ce que tu comprends dama jàpp ne nit ki ni ngay duggee ci kër jàmbur ji parce que du sa kër donte ne sa këru mag laak sa këru bàjjan laak sa këru nijaay ku ci nekk dafa am nooy duggee am na noo xamante ne boo ko duggee ci biir kër gi wala nga mel ko ak kiy sëy ci biir kër gi boo fa duggee doo fa gis kanam bu neex nañ waxante dëgg kay boo demee ci société bi tamit puisque dangaa jël exemple société beeg hôpital yeeg yooyu dëgg la ki nga fay fekk war na la accueil bu rafet waaye yow it na ngay demee war nga fa demee melokaan bu rafet melokaan bu yaru melokaan bu yiw yow nag bu fekkante ne kiy sëy ci biir kër gi déggul dara ci yow lu dul safaan boo koy wax doo ko toog mukk ba tudd ci moom lu baax foo ko fekk yaa ngi koy wutal ay problème wala di ko gaaral boo ñëwee ci biir këram du la won kanamu ñëwal toog nga jàpp ne daa siis déedéet yaa ko liggéey waaw yaa ko liggéey rek yaa ko liggéey nga ñëw ci kii wu lay set bi xaaral may ma tuuti rek après ngeen tontu ma non nga ñëw ci jéegu lay set bi nga ne daa fekk ku góor keeg famille am mu séparé ko daa fekk la fondement famille ba dëgërul fondement bu dëgër jigéen mën na lu ne jigéen mën na lu ne fondement bu dëgër jigéen mën na lu ne bëri na punkal mu daanu jigéen moo la daaneel bëri na punkal mu daanu jigéen moo la daaneel bul waxati loolu bul waxati loolu yàlla moo waxtaan ak nit ñi ne leen kaay ma wax leen góor ak loo doon jàmbaar ak lu ngeen am famille bu dëgër maa ngi leen di wax kii sëy si ci biir ñu naan mën na kaa tas mooy nag pexe la ilaha illa yàlla wax ak ñun nag de suñu borom wax déglu dafa ne inna kayda kunna ngeen moom mu ñëw ci kër gi ñu naan mu ne adim pexeem moo leen ëpp de yéen ñi ñëpp jërëjëf Oustaz
waaw waaw yàlla wax ñu loolu nga ne ko mënul tas kër gi. ma ne Oustaz bu jërëjëf dama ne bëggee tas ko. dama ne kër ga bu moom tasee lay neex rek mu téye kër gi téye ko nii. dama ne kër ga bu waaye bu ko tasee neexee léegi mu tasaare kër gi. bu kër ga tasee jigéen tas na fi réew rek fondement bi moo dëgër. jigéen rey na fi fukki nit ak ñaar bu wax fondement. dama ni jigéen rey na fi fukki nit ak ñaar ci marché bu yàggul rek Fatou bu wax fondement. fondement bee dëgërul. jigéen day tas réew yow bu ñu nee jigéen tas na réew war nga koo mën a gëm. te damay laaj ndax kër Rasulullah fondement bi dëgërul. Fatou Oustaz. kër jigéen Rasulullah ndax tas na fi réew dëgërul ku toll ni yéen tel Muhammad. waaw te pexe dugg na fa fondement dëgërul. pexe dugg na fa jigéen tas na ci dëkk bi de. ñaari jigéen ñoo ko teg dil. waaw tas kër gi. tas kër gi waaw kan ak kan. waaw kay. Aïcha la Dëgg la. ak Hafsa. dëgg la ba alxuraan ñëw Maariyatul Qibti la sëyal. jël ko muy soxnaam. te jaam la woon maanaam jaam la. loolu métti leen ñoom ñaar. ñu ànd mais ñu ànd associé ñoom ñaar. ah waaw waaw. alxuraan moo ñëw jëlee intervention ah waaw. mais tas kër gi. tas kër gi. waaw mais loolu nag c'est comme kër la. mais dafa am dafa am ah mu mën a am kër Alaaji Maalik am kër Sëñ Tuubaa nga naan ma lan. am kay. kër goo foog am fa am na fa. am na fa jigéen ñi mu mën maytu ko de. dama ne yow benn jigéen rek nga daan Azimut léegi lori bakkan. léegi dafa Fatou fekkoon man sama mu war a jot nii. léegi dafa fekk may ma tuuti rek dafa fekk mayu leen ma. jigéen daan na fi dëkk bu yàggul rek waaw xaaral après nga ñëw dama ne jigéen fi mu toll nii nii. jigéen ñi daan na fi dëkk bu yàggul rek am na dëkk bu yàggul dara. waaw lor fi ay bakkan njaboot dëkk bi. pexem jigéen la de bëgg a dee kenn mënta dem kenn mënta dikk te jigéen a ko war a def. waaw. yal na ko yàlla baaxal. man maa bëgg suñuy jigéen yàlla na ko yàlla suñu jigéen yëpp a yonent bi de yonent bi ñu la baaxee. génn gi jigéen gu baax moo ko gënal bu fukki góor yu baax société bi baax. waaw ñun la. mais gis nga jigéen na fi société bi ma ne la. maam dama ne jigéen. gis bu baaxul ci société. ñun ñu mel baaxul waay. société boobu nekk fa. danger la dama ne jigéen. société bu ay jigéen ña baaxul. dama ne nekk ci société boobu. danger la yaa ngi ci danger boo xamante ni xamoo foo jëm ca. dëgg la de waaw léegi d'accord naa moo xam tax nga may ñaan suñuy jigéen yal na nu bokk ci ñi gën ca. ak ñoo bokk ci ñu gën. te waaye ñoom nag puisque yéene gi ñu leen koy yéene oustaz waaw man yéene gi ñu leen koy yéene moo waral saa bu ñuy wax rek jëmale lépp ci jigéen ñi man de ñoom laa ko d'accord ndax ñoom bu ñu baaxee rek lépp baax d'accord naa du yéene góor ñi bu ñu boolee du yéene de ñun joxal yéen la ñuy jàppale suñu jigéen baax. yéen la ñuy gunge yéen la ñuy jàppale moo waral saa bu ñuy wax rek waaye ñu koy bëgg jëmale ci wax ji waaw d'accord naa Waaw. oustaz d'accord naa Fa laa jëm si. Penda Fa laa d'accord jëm si. naa la Ourey da ngeen def coalition ne da ngeen coalition dama mais dama ne waaw man de Fatou Barke yàlla jigéen laa waaw mais dama ne da ngeen may may rek ma yeggali tuuti parce que dama doon wax ne fondement ba dëgërul yéen ñëpp ngeen attaqué ma Non, man boobu laa nekk. waaw Moom ma mais dama ne ah kay may ma yeggali rek jusqu'au bout waaw ñëw. gis nga tey jii nii même ci xaritoo dama jàpp ne tey jii nii lakkalal dëggantaan bu dee dafa sincère bu dee dafa dëgër même bu yankee du tasaaro donc tey jii tamit relation familiale boobu noonu ku jigéen ki sëy si fekk ci biir kër gi bu dee sincérité ko lal bu dee li ko lal non attends rek may ma ba pare bu dee sincérité ko lal tasaaroo bu yàggee. non dama ne même bu dee dafa yàgg du tasaaroo waaw lu mais bu fekkante ne nag lam fa fekk dëgërul fondement ba ah kay Penda man gis naa ko Fatou bul wax loolu Fatou parce que Fatou tey loolu am na ñu dëggu tey ñu lay seetaan ñoo xam seen famille. neen yàgg yàgg. billahi lazi laa ilaaha illaa huwa ñu dëggu daa fekk dëgërul non noonu am kay li ko lal waxuma nit ñee dëgguwul de seytaane am mën la na lu ko ne lal laa wax Fatou seytaane dafa am doole. day tas xëy na bul ñaan mukk mu tàbbi ci kenn ci biir famille bi. maanaam may ñaan ku ne ci suñu famille. bul ñaan mukk seytaane tàbbi ci kenn ci te biir pexe famille. jigéen ñi ñaaw yi fa lay tàbbi maanaam bis bu tàbbee kenn ci famille bi. mën na tasaare famille bi. ak lu famille bi dëgër ci nekk benn. bu ñu ñaan mukk seytaane tàbbi ci kenn ci ñun. bis bu tàbbee kenn ci ñun. mais Fatou kër Alxaaji Malick ak kër Serigne Touba. damay laaj Fatou. bu doon kër gu dëgër rek. goo xam ni diinee ko laal. jub. mbaax. dëggu. damay laaj rek. da ngaa jàpp ne benn kër gën na leen. ak kër yu mel ni ñoom. amul may laaj. mais dama la laaj fa ndax du am problème. mais du tas waaw d'accord ma Fatou man waxuma loolu. moom day am mais du tas boo xoolee mun na yànq mais du tasaaroo tas kenn waxu ko xoolal kenn du tas. non mbokk kenn mënu kaa tas waaye téye sa bopp gi mooy tas xam nga mbokk kii téye boobu ma téye sama bopp loolu moo tudd tas gi bokk lañ ba pare tas amul. mais dama ne. Fatou am na loo am bu fi tàbbee. waroon na fi mën a bañ am. waaw mais lu ko fi tàbbal. ku ne jàppalante sa morom loo xamante ni demul mais mënoon na fi bañ am. mais dafay tàbbi. Fatou xam nga lu ñuy ñaan. maam kuy ñëw yàlla bu mu yori jukk bu jaadul. boo xam ne yàq ko tax a jóg. mais gis nga bis bu ko taxee jóg rawatina nag bis bu dee góor. mën na bañ am ay jumtukaay. pour def ko. góor mën na ko bëgg nii bu nekkee jukkoo mën na ko bëgg mais du am jumtukaay yi.
mais bu dee jigéen dafa àndaale jumtukaay. fekk fa ñu ko ëpp ñu am jumtukaay. bokkul bu jigéen bi sëy si di tas rek dafa fekk tamit ay ruube la. dama ne jigéen yàlla da koo jox ay jumtukaay. te bu dee góor moo ko bëggoon moom du am ay jumtukaay ay pexe rek lay am. di jéem a def mais jigéen dafa am ay jumtukaay bagage yu mu amee. yoo xam ne bis bu ko yoree. fa laa ñëw àndaale ko lu mu bëgg a tasaare ko. ayca kon moo ñun tax man la daal loolu ci jigéen la gën a garaaw. dëgg la. moo tax bu ñu ñëw mukk muy sëy si ci famille bi. amee ci ko boobu. yàlla buñ ko fa fekk tamit. waaw léegi soxna Fatou ma ñëw ci jéego ci mag ñi daan wax naan jabaru puso mooy loolu nag moo li ko Oustaz waxee mooy daj dëpp gi ku ne ñaan na yàlla am soxna su mel noonu gis nga jigéen bu ñu tuddee jabaru puso mooy jabar ji nga xamante ni dafa ñëw soxna si nga xamante ni dafa ñëw fekk ku góor ki mu nekk ak famille am mën naa am famille ba dañoo xaajale ko wala suudewu nañ waaye bu fekkee mu suudewu mooy jigéen ji nga xamante ni day fekk xool nu mu gën a rataxee mu koy def xanaa xamoo ni soxna jaara radiyallahu taala anhu bi muy nekk kër Maam Mor Anta Sali daraan xëy maanaam nu ñu ko mën a tuddee rek jël darabam bu rafet wala yéreem dem ci biti ñëw jox penn ne ko soxna Anta Ndiaye moo la ko jox soxna Anta Ndiaye wu jëm la soxna Anta Ndiaye wu jëm la xam nga tax mu daan def noonu kooku loolu mooy jéggu puso day rafetal day boole mbokk gi man de kii mënoon naa bañ a neexoo penda man ma sëy ma jigéen yow nga sëy si xam ne ñaar ñi neexoo wuñ nga xëy defar sa tisi ba mu say bagage ak say lépp ba mu jekk waaw ma ñëw ci famille bi lañ fekk ñoom ñaar neexawuñ waaye jubóog naa kii déggoo nañ mu jël ay bagage am yu rafet ñëw fekk kii toog mu ne ko diw de ku baax la saa bu ma demee këram kàddu yu baax dungal la yëkkati ci yow xam naa ni da ngeen réeroo rek lii nii sax ma lay jox nii moom moo la ko jox ndax rus gàcce gi mu am sa diggante ak moom gis nga du toog ba ngay woo kii de day jóge waat fii utaal yu mel noonu demaat kër kii gis nga bis boo leen dajee yéen ñaar boo leen dajante bu seen bët xoolante da ngeen rus di ngeen sax am rus sax di ko naan ko diw ñëw na ko diw na sa kër da ngeen juboo ci saa si te doo leen laajte baa ma ñëw bala ngeen faa yegg am na lu ko jiitu boo gisee boo leen nee jàkk seen i bët di ngeen rusante yéen ñaar ndax kàddu yam fa yëkkati léegi xam nga ñetti fan yi yonent bi wax ni dagan waaw mais bokk na ñetti fen yu dagan xam nga fen mooy fan bu war a tas bi yàlla gën a bañ fen la te xoolal Seydina bi muy lim ñetti fen yi dagan fen yi nga xam yonent bi dane baax na ku ko def dara newu ca mooy ne ci xare pour l'islam yëkkati ko nga fen yéefar ba ngay xareer ba gañe ko Seydina Muhammad nee na fen la bu wér ci diine ñaareel bi mooy am sa jabar di ko fen pour mu kontaan nga koy fen ba mu dégg waxtaanu ko indi rek léegi soxna si léegi si ñetteel bi xaaral mu yegg ni ñetteel bi nag mooy bii muy wax mooy fekk ñaar ñoo xam ne neexoo nga fen ba mu da ngay wax dara lu ci dëgg mooy fen buy defar waaye buñ la taajee yàlla li defar moo faatu xoolal même buñ la taajee waxoo lu bon waaw d'accord mais xamoo leen boole waaw faatu lu baax rek non duñ la taaj xam nga duñ la taaj bu fekkee ñooñu am nañu ay gor lañ te gàcce na ci seen diggante duñ la taaj ñoom dañu xool ñun jubóowee la taaj xam nga fa am lu garaaw duñ la taaj ñu taaj la te yàlla taaju la amul problème faatu xam nga lu garaaw fii kenn taaju la yàlla taaj la looloo garaaw waaw ñu bañ laa taaj fii nga dem ba ñu taaj la moo garaaw waaw kon li am solo mooy waxal rek yow day wax lu baax bu boo ñu taaj ma l'essentiel ma demee ci yàlla moom du ma taaj parce que man maa ngi wax lu baax waaw lu rafet rek moom nga ko tax léegi foofu laay daanelee rek loolu foofu laay daanelee daa am soxna même soxna benn soxna su baax ndeysaan moom it ci jéggu puso yi la bokk noonu la daan def borom këram daan xëy liggéey waaye ci biir kër gi dañ ko daan waa kër gi daan doxalee moom noo xamante ni jaaduwut te borom këram mosu kaa xam nga la moo tax mu xam ko benn bés daa xëy am lu mu fàtte wàññi ko rek ñoo fekk ñu koy kii ci kër gi ci la yem naka yow ndeke li ngay dund ci kër gi mu xëcc ko ba ci biir néeg bi ni ko mukk bu ci wax man mën naa kaa gérer xam nga dama xoolal kooku jéegu puso la bëggul tas mbokk bëggul tas kër gi ndax tey jii bu fekkoon ci yenn jigéen yi dinañ solo bopp waa ji ba fa lay jóge ci jour boobu ne damay jëlee appartement moom sax kenn du leen def dara waaw moom guddi gi boo tëddee waaw gis nga jéegu puso dafa am solo ci kër di nga fekk gis nga di nga fekk soxna su baax ci biir kër di nga fekk soxna su baax ci biir kër nga fekk ko macha allah njabootam màgg am teraanga nga fekk gis teraanga gi ñee ko fekk jéegu puso la woon ak ku daan muñ ci biir kër ga daan boole nga jàpp ni kii mës a am benn naqar ci biir këram ay doomam sax duñ yëg ni sa njëkk bi
wala sama goro bi mës na maa def lu ma naqari loolu mooy jéggu puso gis na jigéen bëri na jigéen ñoo xamante ni dañuy imposé woog seeni papa sax da ngay gis jur doom mu mën dara nga naan ko sa papa li ma teg ci biir kër gi sama goro bi li ma def ci biir kër gi njëkk a diw ñooñu boo leen sédd bu leen sédd kooku du jéggu puso kooku du moo am da lay tàqali sax sa papa jëla jur waaw damay ñëw léegi nag mag ñi dañuy jéggu puso bis bu juree doom mooy doom yooyu nga xamante ni ndeysaan dañuy njaboot ba njabooti kuñ jurul fu ñu toon ni nga dem ci kër goo xamante ni da nga fay fekk koo xamante ni sax la fay ne ci nit mu ëpp sax la mu jur dëgg la maanaam nit da ngay fekk soo xamante ni da ngay gis koo xamante ni day fekk oustaz toog mu ne oustaz man maa la def sama papa rek maa la def bàyyi wala papa te oustaz mënu ci dara moo ñëw fekk mu doon mu neex mu def ko papa ñooñu seeni ndey seeni waajur dañoo doonoon jéggu puso ñooñu seeni njaboot force mu neex la mu naqaru dañuy njaboot bu ñu nee njaboot nag waxuñu ñi nga jur rek bu ñu nee njaboot waxuñu ñi nga jur de njaboot mooy ku njaboot koo xamante ni ku ko gis da koy jox cër ku ko gis da koy boole ci boppam bëri na ñoo xamante ni fi mu toll nii ñu ne leen njaboote te dañ lay gis rek maanaam tey ji mën naa gis oustaz mu neex ma rek mën ko oustaz jox naa la sama bopp dëgg la loolu jéegu pusa doom yu mel noonu lay jur macha allah kon jigéen ñi dañoo war a bàyyiwaat xel xam naa li mu fi bëggoon a leeral yëpp xaju fi jabaru say xarit ak waaw yooyu yëpp li mu fi bëggoon a leeral léegi damaa bëggoon a ñëw si jonge bi moom faaw mu tudd ko mais jonge bi nag waxtu wi jeex na te question yi sax man jëluma ko jëloo question waxtu wi jeex na te bëggoon naa ñëw ci jonge ji dañ koy joxewaat du ñu joxewaat non man damay jël thème bi ma jël question réponse ñu def ko jël sa waaw non damay jël thème bi def ko question réponse sax ci yéen ci waxtaan est-ce que ma jëlal leen ko ñu def ko question réponse ci biir néegu sëy ñu toog di question waaw kay lan mais bëggoon naa ñëw si jonge bi nag de waaw loolu moom incha allah rabbi jonge bi doole ma ko may nan bàyyi bëgg fàllu waaw mu àggale ma daane waaw li nga xam ni war na ko tënk te muy la mu tënkoon sànq muy baatu jonge waaw xam naa yeneen yi si des moom dafa xaj waaye baa ma ñëw si jonge bi waaw boo gisee mooy jonge jigéen nit ñi dañ koy askanalee jigéen moomul jonge maanaam jonge bu ñu ko waxee góor a ko moom baatu jonge li oustaz wax sànq mooy contraire jonge mooy rëy fi mu toll nii góor gu rëy di jonge xam nga ñen ñooy góor ñi rëy góor ñi nga xamante ne lépp looy daj ci kër gi di ko ci sonn doo mës a dégg seen jërëjëf maanaam duñ reconnaissant wuñ te gis nga góor gu jonge day reconnaissant da ngay gis soxna Penda mi mu ngi daj ci kër gi di la muñal li nga ñàkk di doylu la nga am di góorgóorlu ci kër gi yenn saa yi nga toog ngeen waxtaan nga ne ko soxna si jërëjëf gis naa li ngay daj ci kër gi yaa ngi may muñal li nga xamante ni ñàkk naa ko yaa ngi may séeral kër gi yaa ngi may toppatool njaboot gi loolu dafa bokk ci grandeur mooy jonge waa ji dañ koo may soxna waaw mu ko andil ko samedi waaw mu tëdd ak moom waaw dimanche ñu yeewu seen kër am ngénte benn magam doon ngénte waaw ñu yëkkati kàddu yi ko ne di wax rek mu yëkkati kàddu waaw sama soxna si maa ngi koy gërëm vraiment bi mu ñëwee ci kër gi ba léegi teel na de wax lu ne moo koy wax teel na de mais teel nga de mu ne moo teel bi ci guddi ma teel nii ci suba si mu ne daa teel rek ma teel waaw d'accord naa dafa jóge rek d'accord naa léegi mooy ci xeetu jonge bokk na ci jigéen togg ñam mu neex mu pare nga ni ko jërëjëf boo ko mënee woyal sax nga woyal ko ne ko aw bur këram loolu naaj boo yekkee ñëpp kontaan loolu waaw léegi damay ñëw si xeetu maanaam ci cadre jonge rek góor a ko moom te bëri na góor ñoo xamante ni bu ñu lekkee ba suur fële la ñuy jàll ne la ataayaam wala may ma ndox ma naan jërëjëf merci sax doo ko dégg loolu bokkul ci jonge loolu jigéen ji maanaam góor warul góor war ngaa reconnaissant ci limite ki sonn ci waañ bi ñëw taaja la jox la nga lekk ataa yàlla war nga xaa neexal ba bu subaa mu lem toggoon mu dax fuuf bu solo ba jekk war nga xam ne waa soxna si jërëjëf man na mu ma Rihanna wala Beyoncé wala na mu ma Miss Sénégal maanaam loolu dafa bokk ci lii tax jigéen di gën a góorgóorlu ci borom këram loolu mooy jonge kon góor ñi war nañoo bàyyi loolu ci xel jigéen du jonge jigéen lan la lay def muy mokk pooj moom la mag ñi daan wax mokk pooj boo ko déggee mooy nangu jigéen day nangul borom këram boo gisee yonente bi ne maanaam jigéen bu ko borom kër soxna woolam ci kaw gileem sax war na ko faa wuy xam ne ni gileem kenn dafa soxla sa soxna waaye daa waxin la daa bëgg a wax ni jigéen day nangul borom këram jigéen du di jonge day nangu kon jigéen ñi nañ góorgóorlu ci nangul seeni borom kër ca nag la yàlla bëgg di nangul seeni borom kër ca la yàlla bëgg loolu la yonente bi wax kon jigéen ñi nañuy nangu
nangu gi mooy di muñal sa borom kër di daw ci ay waayam di ko may ndox di sukk ba ci suuf yooyu bokk na ci nangu mag ñi dañ ko daan def di may ndox sa borom kër sa kilifa sa sang na jonn taxaw loolu warut boo koy may ndox war ngaa sukk ba ci suuf même bu fekkee day añ te la alamaan de non man kon xam naa moom naa daaneel foofu kàddu yi waaw jërëjëf denc leen yóbbante yi ñu def ko question réponse ñaan sunu borom yàlla defal ñu jërëjëf waaw léegi li may tàggatoo mooy damaa kontaan bu baax macha allah ci Label TV ndax lii rek moo am solo bu ne média mooy liñ dañoo war a fexe ba lu am njëriñ dafa génn ndax loolu ñiy toog di ko seetaan mën cee jàngale dafa yaatu kon média bi ñun li ñu war a dëgg li ñu war a dimbalee suñu askan mooy li message yi fay génnee di doon liy jëriñ askan bi loolu dafa am solo te lii daa bokk ci loolu kon ñu ngi leen di sant bu baax di kontaan bu baax ci dalal gi di sant bu baax oustaz di wax ni xam-xam rek la fi wax lii la ñuy doyee borom xam-xam ndax ñoom dañoo wuutu yonent bi ci kaw suuf maanaam taawu liggéey bi di ko liggéey oustaz macha allah oustaz yow moom soxna yi jigéen ñi bu ñuy defati conférence ci koor yeeg yooyu moom war nañ lay woo bokk na ci oustaz yi nga xamante ni moom dañoo war di dem ci conférence ci tànti di waxtaan ndax dañuy wax rek li nga xamante ni moom la yonent bi jàngale waxuñu ngir ku leen soob waxuñu ngir fan sa club waaw kon maa ngi sant bu baax oustaz di la ñaanal yàlla na suñu borom guddal fan yi wéra cër yokk xam-xam yi di kontaan bu baax ci soxna Fatou mi di société waaw moom macha allah mooy di soxna Uray waaye soxna Pende kontaan naa bu baax ci di kontaan bu baax ci caméraman yi ak ki nga xamante ni moo yilif kër gi di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawfeex di ñaanal ñëpp taysir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. D'accord Penda merci beaucoup donc Fatou société moom moo ngi fi rek nekkal société bi waaye am na fenn daal foo xamante ne dinaa fa rejoindre bëgg fàllu mooy maanaam jigéen day mokk ko d'accord waaye nag da cee am lu ci am solo tamit wax ko muy góor day jonge foog góor bi bu jongee rek jigéen ji moo ko poj kër gi neex jeex na taax doom yi barke àjjana am doom yi barke waaw ñu xàppi du dëgg waaw ok donc di leen di waaw oustaz nee na championnat France bañ ko def ba Angleterre bañ ko def Russie Ukraine na jàmm ji voilà di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu fidèles téléspectateurs yeeg téléspectatrices yi di suivre émission waxtaan ak askan bi Penda puisque temps bi jeex na nag ma bañ a xaabaabal rek man société xam nga nan leen daal ñoo ngi fi société di dund suñu dund di xappi suñu xappi après nag lu ñëw rek on y va avec n'est-ce pas voilà jërëjëf Penda beneen yoon ayca maa ngi ziar ñëpp delloo ñëpp njukkal di ñaanal oustaz mu yàgg fi loolu te ànd ak wér man da woon moom bu la fi yàlla bàyyee nga yàgg fi loolu te ànd ak wér rek man sama xol dina sedd parce que yaa ngi dimbali askan bi lii la ñu soxla bëgg fàllu amal jàmm bu baax a baax a baax xam naa dinañ la gisaat xam naa dañuy seet si waat la Fatou société yaa ngi noonu rek ayca Penda ziar naa la bu baax a baax wax te wax jigéen ñi ñu góorgóorlu te góor ñi it ngeen ñëw takk ngir yàlla ak yonent bi ñu bëgg sëy bari nañ xam ne ñoo xam ne dañoo denc lépp loo xam te ne maam yi ñu ngi ko fi waxtaane war ngeen waxtaan ci célibataire gi ñu sëy leen te yàlla tax cherche mari woy cherche mari yéen ñi ñu doon seetaan waxtaan bi neexati na am na solo suñu gan gi ñu ngi lay béggee bu baax a baax bëgg fàllu waxtaan nga fi waxtaan bu am solo lool la Fatou société ñu ngi lay gërëm baa ngi lay gërëm la Uray ñi fi maam yi bàyyi woon gërëm nañ la yow it sant nañ la oustaz sama personne personnel jërëjëf encore ci jàngale bi yàlla nañ ko teewaat yeneen ni vendredi yu gën a bëri incha allah di leen joxaat rendez-vous incha allahu rabbi comme ni ñu koy defee saa su ne ñu seet question réponse incha allah surtout ci biir néegu sëy yi ndax xam naa ne am na ay question réponse yi Fatou tiim ci société bi kenn mënu ko nettali waaye garaawul bu ñëwee rek ñu xool luñ ci yàlla dénk waaw ñu def benn kii maak moom xool luñ ci yàlla dénk rek luñ ci mën a leeralal société bi ñu leeralal leen ko rek lépp rek teguwaat ci diine ñaan suñu borom yàlla na la defal na nangu barke Seydul Wujuud yi gërëm nañu ñëpp sant nañ ñëpp dañoo jeexal tàkk la ñu amoon ci yow asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu